mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyoowaat bu baax di siyaare tey ñaan sunu borom rek gën ñoo defal jàmm comme ni ñu koy faral di waxee saa su ne ndax jàmm daa doon loo xam ne lu mënta ñàkk ci dundu nit ki la lu mënta ñàkk àddina lu mënta ñàkk àllaaxira moo tax lislaam ñu doon ko nuyoo moo tax sëñ Abdul Ahad Mbàkke nafaana allahu barakaatihi daan wax ni su ngeen xëyee de leen ñaan jàmm ndax nit ki lépp lu muy def te amul jàmm dina ko bàyyi ba mu jàmm soogee def loolee muy def kon Baye Fall Dieng jàmm ji sunu borom may bañ teewaat liggéey bii jàmm jooju yàlla na ko saa borom saxal amiin barke Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaanaat bu baax Cheikh Mahamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mahamadul Basir mi fi nekkal Serigne Touba saa borom gën a guddal aw fanam ba naa lim naar ngir liggéeyal ko maam ji tedd ja Cheikhul Khadim mu am ci lu kawe njortam noonu yëpp lañ koy ñaanalee taalibeem bu mag ba Serigne Amdi Khady Fall moom Cheikh Serif Hassan Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall baabu muridina saa borom gën ko fay yàggal te mu ànd ak wér ba naa lim naan ngir liggéeyal ko maam ji tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall mu am ci lu kawe njortam noonu it lañ koy ñaanalee mboolem ku nekk ci jotaay bi rek te ñuy teewlu te di la ko ñaanal Baye Fall Dieng saa borom taxawu la kàttanal la ba li nga bëgg ci liggéeyal sëriñ bi lépp rek nga am ci lu kawe njort waaw ko defal nañ ci njort bu baax ndax sa yëngu gépp sëriñ bi la waaw yaatal liggéeyu sëriñ bi waaye la ma Baye Moot Njaay waxoon rek lu mu jëlee ci sëñ Fàllu Moodu Aminta di ñaan suñu borom yàggal ak dundam ndax bi mu demee di ko yaatal liggéeyu Baye Moor Njaay dànq bi dañu ko liggéeyal waaju baax ak wane ko du lenn lu dul yaa cay feeñe rek kon nag loolu moom képp koo xam ni nekk na ci sëriñ bi rek lu mu ci góorgóorlu doyut ndax sëriñ bi moom am na li muy am ba noppi ndax lim ne raddiya anni suttuhu jaylaani raddiya anni suttuhu tijaani raddiya anni ulafawul arbaha daani man lam yakun anni yardaafal karim raddiya anni yaridan laysa yatim mu ne ñooñu ñëpp gërëm nañ ko tijaani gërëm nañ ko xaadiri ñëpp gërëm nañ ko mu ne ñooñu buñ ko gërëmul woon sax yàlla gërëm na ko te yonent bi gërëm na ko te jasal ilaahu Mustafa xayra jasa yàlla fay na ko ngeen gi fay kon képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal sëriñ bi mën naa ne sa bopp ngay liggéeyal kon nag ñi ngi siyaarewaat bu baax mbokki taalibe yi di tuubaat bu baax fas yéene ànd ak yéen rek comme nañ ko diggee woon mbokki taalibe yi rek ci téere bii di waxtaanu Murid Saadix kon Baye Fall Dieng loolu moo doonoon nuyoo bi ñu ngi tuub baax di jégalu. jërëjëf am na solo lool xam naa ne comme waxtu bi moom du yaatu moom dañuy bër rek dugg ci liggéey bi maanaam xam naa dañ koy ubbee ci téere bi nii waxtaanee ci jëmm ji nga xam ne moom la jógee rek ak njariñ yi nga xam ne moo ci ne bu ko defee ñu dugg ci biir téere bi rek incha allahu rabbi ndax tàmbale woon nañ ko waaye xam naa ne moom mota liggéey sax xam naa ne du mat sax waaye ñu jukki ci rek waaw incha allahu rabbi waaw moom de téere bi moom mooy waxtaanu Murid Saadix di téere boo xam ni Sëriñ Moodu Abdullahi Fall Ndar moo ko yaxal mooy moo ko dajale sëñ Moodu Abdullahi ci jamonoy Sëriñ Abdullahi Fall Ndar la ko dajale waaye téere bi mu ngi toll ci ñeent fukki waxtaan yoo xam ne ay xista la yoo xam ni Sëriñ Moodu Abdullahi danaan diw nee na Cheikh Ibra Fall nee na ko waaw léegi téere bi nag moom daf maa gónni li ma gónnee mooy téere bi daa wér te yoonu murit dañoo accepté téere bi maam dañ ko reconnaître boole ko ci wax yu wér yi nga xam ni maanaam boo nee waxtaanu Murid Saadix rek wala nga ni téere sëñ Moodu Abdullahi ba ñuy wax waxtaanu Murid Saadix rek maanaam faww dañ koy gëm ndax ci ndigalu ki fi nekkaloon maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Abdullahi Fall Ndar la ko dajalee kon téere la boo xam ni mat naa toppatoo téere la boo xam ni mat naa yurit xam la ca nekk ngir ñu jariñoo ko ndax wax juñ fi wax rek wax la joo xam ni wax la ju jóge ci maam Cheikh Ibrahima Fall baabu muridina mu mel ni it jamono daf koo laaj ndax buñ duggee ci tarjumaanu téere bi maam li nga xam ne téere bi jamono moo ko laaj ndax sëñ Moodu Abdullahi wax na ni jamono dana yàqu ba nga xam ne ñu ci ëpp dañuy wax Cheikh Ibrahima Fall nee na waaw kon loolu boo xoolee jamono ji Baye Fall Dieng fa lañ toll donte wax yi may dégg sax doonul wax yu bon yoo xam ni sax maa wax yu baax lay doon
waaye neel waaju baax daa bëri ay danger ni waaju baax moo ni nangam te waxu ko ndax sëñ Tuubaa am na kum ko mos a wax ci mag ñi daan na ko tàmbalee fii ma tàmbalee yem fii ma yem ndax ñun suñuy wax ku ko yokk baa nga wàññi ko xur wu tàng boo fa dëkkul di nga fa am ñetti noor ak seeni nawet waaw tàmbalee fii ñu tàmbalee yem fii ñu yem suñuy wax ku ko yokk baa nga wàññi ko nee na xur wu tàng wa boo fa dëkkul di nga fa am ñetti noor ak seeni nawet kon moom Sëriñ Tuubaa sax moom daa bëggoon li muy waxee maanaam nga yem fam yem bu waxee ba yem fii nga waxee ko ni mu ko waxee bul yokk bul wàññi waaw bul yokk bul wàññi ndax lu ci mat a def rek ci waxi Sëñ Tuubaa rek moom mat na sëkk moom ëppul yeesut daa mat sëkk xam nga lu mat sëkk maam sa pointure dàll yow dàll yi ngay sol sa pointure fi mu ne bu ëppee du la arrangé bu manqué du la arrangé moom kay day jot net waaw kay léegi nag waxi Sëñ Tuubaa nag noonu la mel dafa placé am dafa yem sëkk maanaam fi mu koy placé léegi boo ko yéesalee maanaam du gën boo ko yokkee it du gën moo tax bu tàmbalee fii ma tàmbalee yem fii ma yem ndax suñuy wax ñun Ahmadu ku ko yokk baa nga wàññi ko xur wu tàng wa boo fa dëkkul di nga fa am ñetti noor ak seeni nawet allahu akbar waaw kon nag sëñ mu Ablaye loolu la xam ba tax mu bind téere bii mu toll ci ñeent fukki waxtaan muy ndigalu sëriñ Abdoulaye Fall Ndar sëñ Abdoulaye Fall Ndar nag mooy waajuram mooy ñetteelu xalifa maam Cheikh Ibra Fall ndax boo xoolee 1930 la fi maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi ko ci sayir 1930 bi mu fi bàyyi ko sëñ Modou Moussa Fall la jox sëñ Modou Moussa Fall moo ko njëkk a wuutu moo doog 1930 ba 50 bi mu wàccee jox Serigne Mor Talla Fall mu wuutu ko 50 ba 54 mu jox nag Serigne Abdoulaye Fall Ndar moom moo toog 54 ba 75 diggante 54 ak 75 nag ci la jox ndigal doomam ju baax ji di sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar mu bind téere bii kon loolu mooy li nga xamante ne dañ koy ibbee rek dañuy bëgg rek lépp luñ fi wax rek ñu bàyyi ko xel bu baax te xam ni maanaam njariñ la gëstu lii nag wax ko dafa gën maanaam di créer ay wax rek naan Cheikh Ibra Fall nee na Cheikh Ibra Fall nee na doomu Cheikh Ibra nee na léeg-léeg da ngay gis loo xam ne sax waxi olof njaay la sax ñu jël ko dugal moom la Cheikh Ibra waaw kay ay ku gedd sa yaay ay ak nangam xam nga yooyu waaw yooyu maam daa mat a Fall Diaga waaw xam nga Cheikh Ibra Baye Fall Dieng waaw li mu wax ñu mën see jëriñu daa bari waaw te Cheikh Ibra waxam dafa riis waxam it dafa bari njariñ te boo déggee waxam rek da ngay xam ne waxama boo déggee waxam da ngay xam ne lii waxi maam Cheikh Ibrahima Fall loolu buñ diggee ci téere bi dina ci feeñ boo déggee waxi maam Cheikh Ibra da ngay xam ne lii waxi maam Cheikh Ibrahima Fall la waaw ndax xi xam ji waaw xam nga sëñ Moussa Mbar dani daa am loo xam ne dafa wow kong mooy ni Cheikh Ibra nee na ñëw rek ni Cheikh Ibra nee na boo waxee ak Baye Fall Dieng te xel mi nungu ko bu ko neexee weddi ko ndax jamono ji moo la tere waxee rawatina ngay wax ci Cheikh Ibra Fall da nga naan diw nee na Cheikh Ibra nee na jëlee nañ ci diw mu jëlee ci Cheikh Ibra wala bu dee mbind na nga ni mbind sàngam bu dee téere nga ni téere sàngam léegi nga mën cee tuxale ndax mi na noonu bàyyil xadimu sëñ Basiru bari na lum indi ci maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Basiru bari na lum indi ci maam Cheikh Ibrahima Fall mag ñi it bari na lu ñu wax waxtaanu muri saade gii ba ilaa yow mi diini moom téere bi fi lay des ndax wax day naaw waaye bind day des waaw bind day des loolu de mooy dëppoog lam doon wax naan bu ngeen doon yaaram da ngeen di bind li ma leen di wax jooju moom la njëkk a ibbee téere bi wax bii nga wax moom la njëkk a ibbee téere bi ndax sëñ Modou Aminta dañu woon loo gis sëñ Tuubaa bind ko jëfi Cheikh Ibra la te loo gis Cheikh Ibra Fall jëf ko mbindum sëriñ bi la waaw mbindum sëñ Tuubaa la mooy mbind di kii day bind kii di jëfe waaw kon Cheikh Ibra Fall moom mbindum sëñ Tuubaa la doon jëfee ndax dañi sëñ Bamba wax leen dëgg ñu dégg ma wan leen dëgg ñu gis waaw ndax boo xoolee wax nopp koy dégg waaye jëf bët a koy gis ak wér waaw jëf moom bët a koy gis jëf rek lañ mën a gis nag jëf rek lañ mën a gis loo gis mu taxaw ñu naan xoolalee jëf la dañoo jëf ba mu taxaw wér na de waaw
tey. moo tax njëf foofu la Cheikh Ibra Fall newoon. kon ñu tàmbali téere bi sëñ Mor Abdoulaye nee na a'uuzu billahi mina seytaane rajim niñ ko baaxoo defee rek muslu ci seytaane. waaw daan ni bismillahi rahmaani rahim laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. daan ni waxtaanu murid saadix ci maam Cheikh Ibrahima Fall. daan ni Serigne Mouhamadou Abdoulaye Fall ibnu Serigne Abdoulaye Fall Ndar moo ko yaxal. yaxal mooy dajale. baat bu ma wax rek baat bu ma wax mu laaj leeral. maam day taxaw ñu koy taxaw seetlu ndax samay wax damay bëgg muy leer man samay wax moom. da nga ciy dégg baati olof yoo xam ne. waaw kay mën nañoo bañ a baatu yaxal fi mu ne waaw yaxal. xam nga am na ñoom duñ xam yaxal te buñ déggee yaxal duñ ko xam yaxal mooy dajale. mooy dajale. waaw Serigne Mouhamadou Abdoulaye Fall ibnu Serigne Abdoulaye Fall Ndar moo ko yaxal moo ko dajale. moo ko dajale ci ndigalu waaw ci ndigalu Serigne Abdoulaye Fall Ndar xalifa mboolem Baye Fall mooy li ma wax sànq. bi mu koy bind ci jamonoy xalifa ya muy doon xalifa la ko bindoon. waaw daan ni li ma jublu ci téere bi du gën a xam du mag fi du wut wërsëg wudul payuk maam Cheikh Ibrahima Fall. daan ni dama bëgg mboolem taalibe bu gëm jariñu ca bëgg itam Cheikh Ibrahima Fall ay waxam des fi. loolu it Baye Fall Dieng ñu jéggal ma ko rek mooy baatu Cheikh Ibrahima Fall yi may jëfandikoo. waaw ñu ci bari dañ naan ma del wax maam. maam. waaye buñ xamoon baatu Cheikh duñ ma waxal maam mukk. waaw. sëñ Mor Abdoulaye mi bind téere bii Cheikh Ibrahima Fall maamam la waaye Cheikh la bindul maam Cheikh. ndax baatu Cheikh moo kawee lépp dañuy jàpp ne boo nee Cheikh Ibrahima Fall da nga koo wàccee da nga koo sàllaru déedéet baatub Cheikh moo kawee mboolem martaba yii moo kawee maam moo kawee sëriñ moo kawee baay. dina boo nee ko Cheikh Ibra yéegal nga ko ci kaw waaye boo nee ko maam Cheikh Ibra wàcce nga ko. waaw loolu nag jàngalekat bu mag ba moo ko nettali kenn ëpp ko ak taalibe muy sëñ Modou Aminta Fall ñu tuxalee ko sëñ Moussa Mbar. waaw mu ne nit ki bu dee Cheikh Khadim laa tudd boo nee ma maam Cheikh wàcce nga ma waaye boo nee ma Cheikh Khadim yéegal nga ma. martaba bi gën a kawee nag mooy baatu Cheikh moo tax sëñ Tuubaa ku musaana gërëm daf lay seexal. kon Cheikh waaw buñ nee Cheikh Ibra nekkul ni dañ koo ñàkk teggin dañoo jël martaba ba gën a kawe rek daat ko koy jox. waaw bu dee ay maam ak ay baay ak nangam loolu fas yeeg mbaa mi sax am nañ ko kon baatu Cheikh bii nag lam fas yeeg mbaa mi amut te Cheikh Ibra Fall rek am ko nag. moo tax baatu Cheikh kawe lépp. ak wér. waaw. mu ni li ma jublu ci téere bi du gën a xam du mag fi du wut wërsëg wudul payeg maam Cheikh Ibrahima Fall. daan damaa bëgg mboolem taalibe bu gëm jariñu ca bëgg itam Cheikh Ibrahima Fall ay waxam des fi. te xam naa ni jamono des na léegi rek mu mën a tax mu des fi ndax li mu juróon lu ci ëpp fii mu ne nekkuñu fi li mu yoroon bareetu te xam naa ne jamono dana yàqu ba nga xam ni dégg nga. jamono dana yàqu ba nga xam ni ñu ci ëpp dañuy wax Cheikh Ibrahima Fall nee na. jamono dana yàqu. waaw ba nga xam ne ñu ci ëpp dañuy wax Cheikh Ibrahima Fall nee na. kon boo xoolee mi ngi ko wax nii nan li mu amoon bareetul ñu bari nekkatuñ fi moom ñi mu amoon ñi mu meññoon Cheikh Ibrahima Fall jamono sëñ Abdoulaye Fall Ndar boo xoolee Serif Assane Fall fi toogaat sëñ Abdou Sakkour doomi Cheikh Ibrahima jeex. kon gis nga kon ñi fi desoon ci doom bariwut. ñoom daa mel dañoo moom ñoom beneen niveau lañ newoon. beneen niveau lañ newoon. moo tax téere bi tarjumaan gi man bu ma njëkk a daaneel sax waxuma sax kës tey waaye tarjumaan ji. wallaahi. waaw mooy tax nga xam njariñul téere bi. day mel ni tey lan ko bind. maam bi ñu koy wax tey. dëgg la. jamono dana yàqu ba nga xam waaw. Baye Fall Dieng sa maam Cheikh Ibrahima Fall dafa rawee jamono ay siècle. wallaahi. dafa rawee jamono ay siècle maam Cheikh Ibrahima da daan ñëw toog di wax loo xam ne jamono jëm koy wax amagut waaye da ngay dem ba ci kanam doog koo gis. wallaahi. waaw loolu daan na wax loo xam ne da ngay dem ba ci kanam doog koo gis. mu ni jamono dana yàqu ba nga xam ne ñu ci ëpp dañuy wax Cheikh Ibrahima Fall nee na. mu ni dootul doy ndax ni ma ko daan waxee duñ ko ni waxee. moo tax li ma daan laaj mag ñi ma yaxal ko ngir ku bëgg a jariñu ci ay waxam. te gëmi waxam te toppatoo ko ndax ay waxam téere la. daan ni rawatina nag kuy Baye Fall. nee na wax ji waxi Cheikh Ibra nee na lu ñu war a toppatoo la. di ko saytu. waaw. daan ni nag ay waxam téere la. Cheikh Ibra du wax lenn lu ñuy critiquer. Cheikh Ibra lu wax téere la.
déedéet. waaw xam nga baati wolof yi moo leen di sonal waaye buñ waxee waxi waaw buñ waxee waxi Cheikh Ibra ku dégg alquran Cheikh Ibra day wax joo xam boo demee ci alquran gis ko Cheikh Ibra lu mu wax alquran la. loolu boo ko bëggee dégg rek maanaam da ngay gis murit bi yor melokaan woo xam ne. waaw day dem ba bu toogee koo xam ne daa jàng. waaw lu mu wax ci melow nit ku mat di ut ngërëmal yàlla. dëgg la bu wanee tegtal wala mu wax la suñ borom wax rek moom day yëg ne mu ngi dund lool te jàngutoon sax aaya boobu. te jàngoon aaya boobu foofu la Cheikh Ibra Fall ne. waaw ndax boo xoolee mu ne ay waxam téere la teg ci daan ni rawatina nag kuy Baay Fall. kuy Baay Fall. waaw kon téere bi ñëpp ko war a toppatoo waaye rawatina nag ñi nga xam ni ñoo yaakaar Cheikh Ibra. tey. kon lii sunu alal la. lim njëkk a nettali ci téere bi daane maa ngi sukkandiku ci waxi Serigne Ibrahima Thiam nee na Cheikh Ibrahima Fall nee na da ngeen dul yaaram su ngeen doon yaaram kon lu ma waxati da ngeen koy bind. tey. benn ngoog. waaw. benn ngoog. mu ngi sukkandiku na ci waxi Serigne Ibrahima Thiam nee na la leen Cheikh Ibrahima Fall waxoon daane da ngeen dul yaaram waaye su ngeen doon yaaram kon lu ma waxati da ngeen koy bind. tey. kon mu mel ni sëñ Mourad Ablaye loolu la xam ba tax mu dajale téere bii ci ndigalul waajuram sëñ Abdoulahi Fall Ndar. tey. kon waxi Cheikh Ibra jëpp buñ ko defoon nii. mu doon wax ju wér jóge fi wér. kon wax ji jaratul muy bari nit bu ñëwee bëgg a gëstu Cheikh Ibra da ngay yëkkati téere jox wala nga tëralal ko téere. comme ni téere xam-xam yi mel nga xamante ni day am ay téere yu ay livres yoo xam ni. maanaam jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall la mu doon wax yi wér comme téere bii. comme téere boobu. tey. waaw su ko defee da ngay dem rek yër téere bi. sëñ Modou Abdoulaye nee na. billahi wallahi tallahi man Mouhamadou Abdoulahi Fall dégg naa ci xadiisu Cheikh Ibrahima Fall ci Serigne Modou Makhtar Ndiaye Bambi la Joor. tey. sëñ Modou Makhtar Ndiaye Bambi la Joor moo ko jur Bambi doomu la Joor la. mu ni Cheikh Ibrahima Fall nee na. lu yàlla bind Cheikh Ibrahima Fall nee na Serigne Bamba moo ci ëpp aw fit. tey. nee na lu yàlla bind Cheikh Ibrahima Fall nee na te. bu dee teg ni képp ku ñuy tëkkaleeg Serigne Bamba dañoo fabul siraat gàccu ko ci kaw jahannama. tey. dañoo fabul siraat gàccu ko ci kaw jahannama. Serigne Modou Ablaye nee na. dégg naa ci Serigne Mbaye Ndoye rakki Serigne Moussa Ndoye. mu ni dégg na ci Cheikh Ibrahima Fall mu ni ma Samba Ndiaye wàqi waaw ab liir bu nekkee ci biirum ndeyam xanaa foofu am réewama mu ni ko Fall waaw foofu la am réewam. mu ni bu ñëwee ci àdduna ndax mu gën faa yaatu mu ni ko Fall waaw. mu ni képp ku ñu tudd di ñu tudd maag sëñ Bamba ni àdduna ëppe biir ni la ñu la ëppe. képp ku ñuy tudd bu ñu tudd maag sëñ Bamba Cheikh Ibrahima Fall nee na ni àdduna ëppe biir ni la ñu la ëppe. sëñ Mourad Ablaye nee na dégg naa ci maam Faati Silla moom Serigne Mañaaw Silla soxna Cheikh Ibrahima Fall la ne ñoom ñaar moom maam Saasi Mbooj Galawaar dëkk Siin moom itam soxna Cheikh Ibrahima Fall la ne ñoom ñaar maam Cheikh Ibrahima Fall woo na leen boole leen ak benn taalibe ni leen kaay leen dem ci Serigne Bamba dama bañ ngeen lakk ndax da ngeen a rëy. kee doomi soxna la kee doomi ceddo la. nee na maam Cheikh Ibra dagg mburu séddale leen ni leen tàmbalee leen fii sama kër di lekk ba kër Serigne Bamba. nee na ba ndaw la demee wax Serigne Bamba ni ko Cheikh Ibrahima Fall nee na ñii daa bañ sawar a lakk leen ndax dañoo rëy. Serigne Bamba ni ndaw la boo demee neel Ibrahima Fall xanaa daa gëmul la ma ko waxoon ku ànd ak moom du lakk. tey. muy wax ju wér. Sëñ Tuubaa nee na Cheikh Ibra ku ànd ak moom du lakk. ay waay yàlla ànd ak moom. waaw xam nga Cheikh Ibra daraan dindi rëy. gis nga baat bi mu utilisé daane daa dagg mburu séddale leen li leen tàmbalee leen fii sama kër di lekk ba kër sëñ Bamba. waaw. fi mu ne ku rëy mënul loolu gàddu mburu ci mbedd yi ni dox di lekk. déedéet. Cheikh Ibra daraan dindi rëy. moo tax doomi buur yi buñ musaana ñëw ci maam Cheikh Ibra nga wala ñu jébbalu ci sëñ Tuubaa boole leen ak Cheikh Ibra. waaw. mooy ñi ñuy tuddee ay doomi baadoola. waaw. da leen di jël teg leen ci fas
jël ñii tuddee doomi buur di leen dàqaloo fas bi di leen wommatloo xam nga loolu day jaaxal ñu bari waaw ndax ñoom ñoo ko day daan defal ñii waaye tey ñii ñoo koy waaw defal kay wane ni ñëpp a yem fa yàlla ñëpp a yem fa yàlla. waaw ñëpp a yem fa yàlla Cheikh Ibra nag noonu la daan def di dindi rëy mooy waral tànku neen yi ñi daan def loo ñi di leen màjjàlloog yu xeet yooyu waaye defu ko woon ngir métier waaw day xam ni kii dafa rëy comme ni mu utiliser léegi ñii xam ne ni dañoo rëy te ay moo daan leen di jenc ay doomi buur ak doomi soxna mu dagg mu di séddale leen ni leen tàmbale leen fii sama kër ba lekk di lekk ba kër sëñ Bamba ndax ñoom dañoo mel ni docteur rek ku ñëw dañuy xam tawet ji nga am ban garab a koy faj. waaw kay nag léegi nag moo tax mu jëfandikoo noona nee na bañ demee nag Cheikh Ibrahima Fall boole leen ak ndaw la nag bi waxee loolu sëñ Touba waaye sëñ Touba dani ko neen Ibrahima Fall xanaa daa gëmul la ma ko waxoon kon waxoon nag ko da koo waxaat waaw xanaa daa gëmul la ma ko waxoon ku ànd ak moom du lakk du lakk alhamdulilah ku ànd ak moom du lakk sëñ Modou Abdoulaye nee na dégg naa ci Serigne Mouhamadou Dieng xombal mu ni dégg na ci Cheikh Ibrahima Fall mu ni Mor Dieng mu ni Fall mu ni ko Mor Dieng loo defee ba bañuy lim dind ba fu Serigne Bamba samp mbër ma samp mbër ca wet ga waaw fu Serigne Bamba samp mbër ma samp mbër ca wet ga loolu it lu sunu borom nangu la lu sunu borom barkeel la loolu moo tax sunu yoon wi rek Baye Fall Dieng moo am ñaari xalifa général yoo xamante ni lenn la ñaari xalifa général ci benn tarixa sunu yoon wi rek am waaw ngir lim ne fu sëñ Bamba samp mbër ma samp mbër waaw mbër miy joxe ndigal daa mbër muy jëfandikoo ndigal waaw muy drapeau njaam gi ak drapeau càng gi drapeau njaam gi nag sëñ Bamba jël na ko waa këram loolu la Cheikh Ibra wax waaw ngir gaa yi xam ne sampul mbër ngir muy lànganteeg mbërum sëñ moom laa bëgg a leeral nii ndax boo waxee mbër mu samp mbër day mel ni mbër yuy defante déedéet ndax drapeau njaam ak sang Cheikh Ibra Fall mosoo dégg mu ni sëñ Bamba sama sëriñ ba sëñ Bamba sama sang ba rek lay wax kon moom day jaamu borom Touba sang ba nag mooy sëriñ Touba moo tax mos na ko wax sëriñ Assane Fall sëñ Mor Moussa Fall ak sëñ Mor Talla Fall loolu sëriñ Assane moo ko nettali daane daa am bis ñu siyaare ji maam Cheikh Ibrahima Fall nee na maam Cheikh Ibrahima Fall ni Moustapha mu ni Fall mu ni Mamar Talla mu ni Fall mu ni Sërif mu ni Fall mu ni doom mu ni njaam gii ma leen jox na ngeen ko jàpp te bu ngeen demee ba ca kanam njaam gi dana neex ci yéen lool ba dàqal leen ak càng waaye su boobaa na ngeen gore te nangoo dooni jaam te fi mu ne foofu lañ toll fi mu ne koo gis Baye Fall yi seen njaam gi moo leen gënal càng gi wallaahi te da nga koy gis sax ñuy sant Mbàkke njaam gi sax a leen gënal ndax doxinu Cheikh Ibra Fall rek la ñuy doxe waaw doxinu Cheikh Ibra rek la ñuy doxe te loolu te njaga yàgg na koo nettali ñoo xamante ni tey ji dañuy sant Mbàkke jël seen addiya dem tàbbal ko ci jëfi Cheikh Ibra Fall waaw am na si benn xesta bu siiw boo xamante ni jamono sëñ Modou Aminta la kilifa gu baax ndeysaan sant Mbàkke doon siyaar si sëriñ Modou sëñ Saliou ci jamono sëñ Saliou muy indi haddiyaam waaye bi muy andi haddiyaam nag dafa ànd ci sëñ Modou Aminta jël haddiya ji ñëw jox ko sëñ Modou Aminta daan ni ko jox gii ma la jox damaa xamul bu ma ko joxee sëriñ bi dana ko nangoom déet waaye biir na ma ni maam Cheikh Ibrahima Fall lu mu jox sëñ Touba nangu ko lu mu jox sëñ Touba nangu waaw dëgg la kon de maanaam loolu day wane ne ndogu yi muy toog di ko jox sëñ Touba bokkul ak joxe feneen ndogu de waaw fi ne loolu tamit lu jar a leeral ndax parce que ñu bari dañuy jàpp ni dañ naa la ndog yi mënoon nañ koo séddale nii mënoon nañ koo def ne Cheikh Ibrahima Fall mooy jox sëñ Touba ay ndogu yi màgg ba toll fii waaw ndax fukki ndab la ak ñaar la ko Cheikh Ibrahima Fall daan def ak super boo xamante ni maanaam ñamu Touba la maam ndawalul kese ñamu Touba ndax ndogu yi Cheikh daan togg yëpp cere la daan doon ca jamono jooja muy dem bay doon ceeb ak i cere mu dem ba doon lépp ñamu Touba waaw léegi super bi sax da di superuk cosaan super bi day superuk cosaan waaye boo xoolee li ñuy togg lépp ñamu Touba lay doon lépp ñamu Touba lay doon waaye super bi nag day superuk cosaan moo tax ba léegi dañuy barkeeloo super bi di ko def
ngir gaa yi xam ne Touba daa yàgg a neex ñamu Touba. waaw kay ñamu Touba boobu nag moom la Cheikh Ibra Fall daan jox ku baax ki nga xam ne ku baax ki moom la daan jëfandikoo bu dee day jëfandiku waaye noonu rek lañ ko mën a waxee waaw ndax ki gën boo koy defal da nga koy defal li gën te sëñ Touba gën nag waaw ak wér Cheikh Ibra loolu la xam kon ñu dikkaat ci téere ba tey sëñ Mor Ablaye nee na dégg naa ci Serigne Cheikh Tall mu ni Cheikh Ibrahima Fall nee na keroog fa mu gën a méttee ku ma ni yow a ma ni la mën a nee na keroog fa mu gën a méttee waaw nee na ku ma ni yow a ma ni la mën a fa nijaay di dawee jarbaat nday di fa daw ndax dañ ni taxawaayu bis pénc nday dina gis doom daw doom gis baay daw koo jub rek mun la taluma la sama bopp laa tal wallaahi koo gis rek mun la taluma la sama bopp laa tal wallaahi Cheikh Ibrahima Fall nee na foofa nag fa mu gën a méttee nee na ku ma ni yow man dama naan la mën a may jël samay responsabilité kii daa jël ay responsabilité am waaw mos ngaa dégg sëriñ bu wax lii déedéet ah déedéet ah déedéet loolu kay mosuma kaa dégg te nee na xool leen ma xàmmee ma kat nii ma mel ci àddina bu ëllëg yow man xiyaamee noonu laay mel suuf du ma lekk ku ne ma faal yow ma ne la man waaw ndax micro bi daa tëju daa mel ni appel kay laay jot man ay appel waaw gars yi woote tamit nañ bàyyi kii waaw ànd jëfal ñu leen di saa waaw xam nga loolu daa doy waar Baye Fall Dieng nee na fële topp ko la fa ñëpp baaxoo waaye ku ko gis fii ci àdduna boo ko gisee yomal xiyaam xam ne sama sëriñ baa nge te nee na ku ma ne yow a ma ne la mën a maanaam mbokk la ñi nga xam da nga leen yow a ñuy daw naan du man waaw dañuy daw dafa am dëgg la moo sëñoom laay dellu wax ni dégg naa ci sëriñ Mbay Ndooy rakki sëriñ Moussa Ndooy mu ne Cheikh Ibrahima Fall nee na jamono ju sëñ Bamba nekkuma ca dënn lëndëm waaye su boobaa fu doomu sëriñ Bamba aw leen fa ndax doomu sëriñ Bamba lu ma gàtt xam lu yor jamono xam lu yor dégg nga nee na doomu sëñ Bamba lu mu gàtt xam lu yor jamono allah kon lii ba mu koy wax kon ku baax ci mi ngi fi moom it mi ngi fi ci kaw suuf ci saayir waaye dégg nga li mu wax jamono ju ma nekkuma ca dënn lëndëm waaye su boobaa fu doomu sëñ Bamba aw leen fa kon loolu aw digal la gu ñu Cheikh Rafal jox léegi ñun taalibe yi nga xamante ni mën naa ne jamono ji ñu toll sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra nekkatuñ ci zahir ku ñuy wax doomi Cheikh Ibra Fall ak doomi sëñ Tuubaa nekkatuñ ci zahir kon ñun nan lañ war a def xam nga wax bàyyi xel la ciy am solo waaw la ciy am solo yére bi daa yàgg waaye ñun ñi nga xamante ni ñun fekkee wuñ maanaam jamono ji ñu toll ay sëta fi ne waaw kon ñun lan lañ war a def gëstu fa doomi sëriñ bi awoon ñu jéem a aw foofa fa Cheikh Ibra Fall awoon ñu jéem a aw foofa noonu rek lañ war a def waaw loolu de moo wér moom xam ne lu ci daawul def luñ ko ci boole du ca du ci lu mu ci daan def luñ ko ci génn si la yàlla loolu la Cheikh Ibra wax naa ne doomu sëñ Bamba lu mu gàtt xam lu yore jamono sëñ Mor Ablaye nee na dégg naa ci sëriñ Cheikh Tall Galo mu ni seen gaal ga keroog bi mu bënnee ci seen soldaar ga sëriñ Bamba moo leen yabaloon almaa bi bënn gaal gi nee na almaa yi bënn gaal gi waaw nee na keroog suba ba ngoon gaal ga diigul ba ñëwee ci Cheikh Ibrahima Fall wax ko Cheikh Ibrahima Fall ni leen gaal ga li tax mënta diig sëriñ Bamba moo nekkoon ci bopp ba ma nekk ca geen ga loolu moo tax diigul waaw dégg nga loola nee na suba ba ngoon almaa yi ñoo bënn gaal gi waaye nee na keroog suba ba ngoon gaal gi diigul loolu daal doy waar dégg nga saa yi nee na 14-18 Ndar Fall 14-18 waaw Ndar Fall maa ngay gis moom tamit macha allah ñoom ñooy borom téere bi nee na keroog suba ba ngoon nee na gaal gi diigul ba ñëwee wax ko maam Cheikh Ibrahima Fall nettali ko ni mu demee mun leen gaal ga li tax mënta diig sëñ Bamba moo nekkoon ci bopp ba man ma nekk ci geen gi nee na loolu moo tax tey sëñ Cheikh Ibra Fall moo doy war bisimilah Baye Fall
bisimilah Fall Ndiaga. waa Fall. waaw daa mel ni xam naa ne appel laa amoon noonu. waaw gars yi nee na loolu moo tax gaal gi diigul. mu ne maanaam loolu moo tax gaal gi diigul 14-18. 14-18. bi almaa yi bënnee gaal gi neen dañoo toog suba ba ngoon gaal gi diigul. cey. loolu ñoom jaaxal na leen waaye bi ñëwee ci Cheikh Rafal dañ leen maa nekkoon ci bopp ba sëñ Bamba nekk sëñ Bamba nekkoon ci bopp ba ma ne ci geen ga. laa ilaaha illa nga mu xam taawu ñoo ko gaal gi téye woon. waaw dëgg la. cey. te ba ñuy dem 14-18 lu doy waar am na ci. xam nga moom sëñ Mablaye sax dina ko indi ci téere bi. waaye boo xoolee Baye Malick Sarr lam jëlee ci Baye Mout Sarr mat. nee na way doon way. naan ñoo ngi dem géegoo ngir Mbàkke Balla xamuñu dem deefa xamuñu dem dellusi. dañuy dem géeg ngir Mbàkke Balla yaay bul jooy bàyyi bul jaaxle dañuy dem géeg ngir Mbàkke Balla takku ñuy téere naanu ñuy saafara dañuy dem géeg ngir Mbàkke Balla. xam nga ñooñu maanaam fit gi ñu amoon ci ànd ak sëriñ bi ak tawféex ji nee na xamuñu dem deefa xamuñu sax dem dellusi. dañuy dem géej ngir Mbàkke Balla daal di takku ñu ay téere naanu ñuy saafara dañuy dem géej ngir Mbàkke Balla. waaw nga xam ne bu ndigal mësaana rot rek ñoom ndigal jëfe ndigal rek la ñuy gis. waaw xooluñ leneen. waaw ñooñ da lay leer ni ñoom seen bakkan bi lañ teg ñoom dañ faa teg jeexal. te pas-pas boobu daa mel dañ koo doonee ci sëriñ bi ndax bi ndigal jotee waxtu jot daa jël dar bi sànni ci géej gi julli te barab buñ ko tubaab bi mësaana yóbbu boole kaak luy lore sëriñ bi du gis sax loola. du gis loola ndax jëmmi ndigalu suñu borom ji nga xam ne ndigal bu wàccee rek maam jëf ko rek lay gis moom gisatu leneen loolu rek beneen mbir la ndigal. waaw jëmmi ndigal ndax sëñ Njaga nettale na ko nee na ci yoonu murit ci njëlbeen ga am lu sëñ bi digle woon nee na mu digal ko mag ñi nee na mag ñi di ko nëbb Cheikh Ibra Fall di ko nëbb Cheikh Ibra ndax dañ ni lii kat li ci sëñ bi digee te Cheikh Ibra moom bu yëgee ndigal li maanaam dina dem jëfe ko te ñun duñ ko jëfee te ñun duñ ko def moom day dem def lépp waaw ndax boobu ndigalu sëñ Tuubaa bu musaana rot rek Cheikh Ibra Fall moom day xasa def ko waaw lu xalaat waaw ndax dañ bu ndigal sëñ Bamba xëy see si yéen na ngeen xëy dal ca bu gont ci si yéen ngeen fanaanoo ko bu ngeen xëyee dal ca cey nee na mag ñi nag daal di tëdd nee na biñ tëddee Cheikh Ibra Fall ñëw rek daal di jaaxaat nee na ñu ne bàyyi nañ bàyyi jàpp ni Cheikh Ibra day nelaw nañ bàyyi ba mu nelaw ndax parce que maanaam xam naa bu nelawee ñu rocceeku ndànk rek daal di dem balaa yeew ñu dem rek waaw nee na nag par ñoom ñu nelaw Cheikh Ibra jóg daal di dem defi ndigal la nee na ñu yeewu gisuñu ko rek daal di daw fëx daan i dem na de léegi lañ dajeeg moom Cheikh Ibra jëf-jëf ci ba noppi tourné dajeeg ñoom ñu laaj Cheikh Ibra foo jigee mu xamal leen ndigal li la jëfi woon ñu ne ko yow kat Fall jaaxal nga ñu ndax ñun sëñ bi dafa digle lii am lu mu ci diggee te bi mu ko diglee li tax ñu doon taaxirlu ndax waxtu wi nga xamante ni si lañ bëggoon dem fee ay gaynde dañ fay doxantu gaynde moo tax ñu doon bëgg a bàyyi ba yenn waxtu yi ñu mën a doxantu ndànk daal fay dem daal di mën a def loola waaye Cheikh Ibra Fall lam leen wax moo doy waar gaynde gudd sëñ Bamba am na gaynde gudd sëñ Bamba am na nga xam ne moom gaynde sëñ Bamba rek la ci xam dëgg la mu ni sëñ Bamba bu diglee day mel ni gaynde moo ngar wut si ma day mel ni gaynde rek moo ngar wut si ma waaw moom dafa defee ni sëñ Bamba rek kay gaynde pour man sëñ Bamba rek kay gaynde waaw moom jàppul ni beneen gaynde am na budul sëñ Bamba moom foofu la nekkoon foofu baax waaw sëñ moom laay nee na dégg naa ci Serigne Ndiaga Diouf Touba Toul mu ni guddi gàmmu Cheikh Ibrahima Fall fekk na leen ñiy nelaw mu fëgg leen tànkam ni leen jug leen liggéey li ji sëñ Bamba su ngeen demee seeni xabru nelaw ba doyal waaw mu ni jug leen liggéey li ji sëñ Bamba su ngeen demee seeni xabru nelaw ba doyal kon nga gis ni Cheikh Ibrahima Fall moom jàppul ni sax nit war naa mën a tëdd di dallu moom lim jàpp mooy nit ki dundam da ko war a jeexal ci liggéey sëñ Touba warul tëdd di dundam nelaw gépp waaw la war a jeexal ci liggéeyal sëñ Touba jàppul ni sax nit dafa war a tëdd sax di dallu loolu xanaa moo tax maanaam bu ngeen duggee seen bàmmeel da ngeen tëdd nelaw ba doyal loolu la wax bu ngeen demee seeni xabru nelaw ba doyal fi mu ne Baye Fall Dieng kii kum doon sa wasila kii ku bokk ci moom wax dëgg yàlla war ngaa tiit
wallahi war ngaa tiit de man am na wax yu Cheikh Ibra Fall yoo xam damay tiital du ma ci ndamu de damay tiital waaw kon ñun ñi dallu waruñu ñun saa su ne li ñu war rek mooy di kërti ci sëñ bi saa su ne loolu wér loolu nga wax noonu dafa wér waaw man wax Cheikh Ibra noonu laa koy jàngatee de yoo xam ne da nga koy wax waaye boo demee ba war ka ba toll ci dund ko di nga xamee ne nag ngaa war a tiit sëñ Njaga Jóob leeral nañu ko mooy bi sëñ Muntaxa waxee daan ni Baay Faal bu mu mënti doon te dëggal moo ma gënal sama jëmm ji def nii loxoom bi cey mu ni da ngay dégg ko naan dégg nga li sëñ Muntaxa wax nee na jàpp ni moo gën sëñ Muntaxa waaw nee na loolu dalaa war a tiital ndax sëñ Muntaxa ni mu toll waaw doon sëñ Tuubaa ba pare wax loola yow da ngaa war a tiit yow mi Baay Faal daan ah kon de Baay Faal gën a jafe bu ko defee nga tiit gën a farlu gën a farlu waaw xam na yow kii wax loolu mënoo kaa dab ci jëf waaw kay waaye bu fekkee da nga koo bëgg a da nga koo bëgg a bànneexoo jàpp ni yaa gën sëñ Muntaxa wala koo gis jàpp ni yaa ko gën loolu tamit wax dëgg yàlla tamit doo am xel nag doo am xel. sëñ Ibrahima Mbodj maa lay ziare bu baax. sëñ Ibrahima Mbodj yaara Mbodj ñu ngi lay siyaare Mbodj. ñu ngi lay ziare ñu ngi siyaare bu baax. xam nga loolu maanaam lu mat a bàyyi xel la. waaw waaye ñoo xam ni leer nañ la ci liggéey yàlla rek lañ nekk. waaw. ba guddi gàmm ñi dal Cheikh Ibra Fall leen jug leen liggéey suñu Bàmba su ngeen demee seen xabru nelaw ba doyal. wallaahi te leeram boo moytul baase ñoo ko baas toog berne ya def lépp. dëgg la ba pare gis nga mu fëgg leen ne jug leen liggéey suñu Bàmba su ngeen demee seen xabru nelaw ba doyal. kon ñun ñi di ay Baay Faal loolu daf ñoo war a dañ see war a soññiku. soññ gi ñu ciy soññiku nag. mooy Baay Faal maanaam lu metti rek na ci ne. sëñ Mor Ablaye nee na dégg naa ci Serigne Saliou Fall Tawa Njaasaan mu ne baayam da ko yónni ci Cheikh Ibrahima Fall jox ko fukki xar ak ñaar mu ñëw fekk mu dem Gébbu Fall ca këram mu dab ko Gébbu Fall ca këram daje faak bataaxal bu sëñ Bamba bind maam Cheikh Ibrahima Fall di ko laaj ay xar dégg nga sëñ Saliou Fall Tawa Njaasaan nee na baayam da ko yónni ci maam Cheikh Ibrahima Fall jox ko fukki xar ak ñaar nee na mu dem yóbbu fukki xar yeeg ñaar fekk maam Cheikh Ibrahima Fall gébb nee na bi xar yi ñëwee dafaa dajanteeg bataaxal boo xam ni sëñ Touba moo bind maam Cheikh Ibrahima Fall di ko laaj ay xar mu ne ko Saliou Fall borom jenc ba daa yëg ab jencam waaw borom jenc ba moo yëg ab jencam kon moom jencub Serigne Touba la moom maam Cheikh Ibra du ñëw ci moom rek ci sëriñ bi la jëm waaw moo tax mu nekk milliardaire ci jamonoom bi mu wàcc fi 450 francs te ginnaaw bi mu yóbboo lépp la segam banque bu sëñ Touba la bu demee ba war a dem lépp lu fi nekkoon ci banque bi da ko war a retirer yóbbu ko waaw yaa ngi dégg fi may waxee waaw dégg naa baax nga warul dese dara waaw ndax bu demee rek ñu ne am na lu des ci banque bi kon am na lu manqué lu ñu war a kon dañ naan banque bi nag jubut waaw banque bi kat jubut waaye lii day firndeel ni moom day dëggal buñ moo waxee lii da ngay xam ni kon dëgg la ndax ñun la koo xam ne jamono milliardaire la woon bi mu fi wàcc 450 francs la fi bàyyi kon lam ne banque ba mooy banque bu sëñ Touba dëgg la kon yulli na li ci banque bi yëpp jox ki fi ne ki nga xamante ni mooy maanaam mu ne ko Saliou Fall borom jenc ba daa yëg ab jencam waaw waaye Saliou Fall na nga sant yàlla ndax sa ndey laa njëkk a defal xablal fajiri la njëkk fajar laa dugal sa ndey àjjana ci lu dul ndigal sëñ Bamba waaw njëkk fajar laa jullee sa ndey si àjjanatu nahim ci lu dul ndigal sëñ Bamba xam nga loolu dafa doy waar sëñ Saliou Fall Tawa Njaasaan dafa doy waar ay dimension la nga xam ne yow jëfal gi ngay jëfal sëñ Bamba waxuma la yow waaye da ngay jariñ sax ku dul yow moom la mu ne ko Saliou Fall na nga sant yàlla ndax bataaxalu sëñ Bamba bi ñëw di laaj ay xar moom muy indi ay xar ne ko sama waajur moo la ko jox mu ne ko borom jenc bi daa yëg ab jenc waaye Saliou Fall yow mii ko indi na nga sant yàlla ndax sa waajur bii laa ko dugal àjjana ci ndigalul sëñ Bamba c'est vrai mën a buddi jéng loolu daa doy waar wallaahi loolu daa doy waar sëñ Mor Ablaye nee na
dégg naa ci Serigne Cheikh Fall mu ni Cheikh Ibrahima Fall nee na ku bëgg ci li Serigne Bamba am man Ibrahima Fall nii ma def ngay def waaw loolu Baye Fall jëng lu mat a bàyyi xel waaw nee na ku bëgg ci li Serigne Bamba am man Ibrahima Fall nii ma def ngay def ni ma def lay def waaw waaw nu mu def ni mu def kay mooy jox léppam Serigne Touba deseetul ci boppam dara ci waaw ndax yaa njëkk a jébbale sa xol fekkoon nga gaayee xor-xoral ña lay taqal ak ña lay seetal yaakaar la ngir mi ñi doxe xanaa ma ne la jox na ko addi gileem yi sëfi nguur du sëfi koom sëfi koom soldat sa yaa joxe ko doom Fallou Fall am nag ci yaa ngi dégg yéen doon liggéey fanaane root gaayee nelaw ba naan xuréet ba lii ginaar di kur kuréet yaa ko xewal daawo doxi daawo doxe ci waaw kooku gis nga maam kooku du seetul ci boppam dara waaw waaw léppam jox na ko sëriñ te daa mel ni diine loolu la ñu digal diine loolu la ñu digal te waaw diine loolu la ñu digal mooy la Cheikh la sëñ Tuubaa wax ni loxoo dëxra niyaati wa xalbi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukili léppam yéeneem xalaatam yaramam léppam mu jox ko yéen salaa salaam mu doo xoolee Cheikh Ibra Fall noonu la def ci sëñ Tuubaa jël léppam jox ko sëñ Tuubaa waaw moo tax mu ne ku bëgg ci li sëriñ Bambaam man Ibrahima Fall nii ma def ngay def ndax lam def sëriñ Tuubaa moo ko may muy buntu bi baabul muridiina laa ilaaha illallaah kon kay wala sëñ Abdou Karim Mbàkke daan ni kuñ ne murid saadix la murid saadix gi di dëgg boo ko fekkee këram faaw nga fekk ko muy dox doxinu maam Cheikh Ibra wallaahi waaye boo ko fekkul muy dox doxinu maam Cheikh Ibra xamal ni murid saadix gi dañ ko ko waxal waaye wérut dañ ko koy jiiñ waaye wérut waaw waaye wérut te teg moom laay nee na dégg naa ci Serigne Mbaye Ndooy rakki Serigne Moussa Ndooy ba tey mu ne Cheikh Ibrahima Fall nee na yoonu Serigne Bamba wi maay royukaay wi ku ma jéggi weesu digg feeg suul it maa ngi fi waaw nee na yoonu Serigne Bamba wi maay royukaay wi ku ma jéggi weesu digg wi ku egg si wulit maa ngi fi kon royukaay bi mooy maam Cheikh Ibrahima Fall te sëñ moom laay nee na dégg na ci sëriñ Baba Ngom nee na dégg na ci Cheikh Ibrahima Fall ñu sëñ Bamba jox na ko fukki sàq fa gébbu waaw jox na ko sàq fa gébbu nee na ñu tàmbalee bojju tas sàq yi xiin wa jug ñuul kukk sëriñ ma Fall ngumba njomre dikk fekk Cheikh Ibrahima Fall mu toog munu ko Fall dugub jë dana tooy dana yàqu nee na Cheikh Ibrahima Fall jug dem këram nee na nis tuuti xiin wa naaw nee na Cheikh Ibrahima Fall génnaat ni leen Mikaayil mi nga xam ne moo yor wàllum ndox mi dama ko wax mu bañ ne dañ maa digal ma weesu ko fa dem ca kaka digaloon am ca ndongo yi ñu doon wax naa dana taw Cheikh Ibrahima Fall geesu leen ni leen su tawee rek sawara lakk leen xam na ni sawara du leen lakk ndax maam Cheikh Ibrahima xam na ni du taw waaw xam na ni du taw mooy sàq yooyu ngay dégg ca Gébbu Fall waaw mooy sàq yooyu ñuy dégg sa Gébbu waaw nga xam mag bëri na mag ñoo xam ne fekke woon nañ ko dëgg la sëñ Baba Ngom mii moom dafa bokkoon ñi nekk Gébbu ci magi Gébbu yi moo ko nettali sëñ Mor Ablaye nee na dañoo tas sàq yi di ko bojj xiin mu jug ñuul kukku xiin yooyu nga xamante daanaka moog taw bee ànd nee na sëriñ ma Fall ngumba njomre dikk fekk Cheikh Ibrahima Fall mu toog nee na mënu ko Fall dugub ji dana tooy dana yàqu ndax xiin bi moom fi mu ne nii taw bi yegsi na te bu tawee ci dugub bi sëñ Bamba ji dugub ji moom dana tooy dana yàqu nee na daa wax loolu Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall ni bërët jug dugg ci biir nee na nis tuuti rek xiin wi naaw nee na bi xiin wi naawee Cheikh Ibrahima Fall génnaat ni leen Mikaayil mi nga xam ne moo yor wàllum ndox mi wàllum taw bi dama ko wax mu bañ ni dañ maa digal nee na ma weesu ko fa dem ci ku ko digal mu fomm taw bi nga xamante ni Cheikh Ibra gis nga loolu ku amul cër fa suñu borom doo mën loola moo bëri doole fa yàlla ki nga xamante malaaka bi yor wàllum ndox mi nee na dama ko wax mu bañ ni dañ maa digal nee na ma weesu ko fa dem ci ku ko digaloon nee na mu fomm taw bi waxuma Cheikh Ibra Fall sax waaye Baye Thierno Sall Gébbu yi rek dañ daan fomm taw te ñooñu ci ndawi Cheikh Ibra yi dañ bokk wallaahi wér na ak wér ñooñu rek dañ daan fomm taw te ci ndawi Cheikh Ibra Fall lañ bokk wallaahi Fall Ndiaga
ci ndawi Cheikh Ibra Fall lañ bokk. tey moo moom tax daa Cheikh Ibra ëpp. Fall kenn xamut lu mu doon. waaw. kenn xamut lu mu doon. ndax du tey la fi ñëw. déedéet. sëñ Mor Ablaye nee na dégg naa ci Serigne Cheikh sëñ Talla Ngone Fall. sëñ Mor Ablaye nee na dégg naa ci Serigne Talla Ngone Fall. mu ni Cheikh Ibrahima Fall daan na yónnee saafara ci Serigne Touba. jox ko baraada boole ci téeméer. waaw. nee na daan na yónnee saafara ci sëñ Touba. daan ko jox lu mel ni baraada boole ci téeméeri dërëmi ngurte ci jamono joojo. waaw kon baraada bi nag dina jaaxal ñu bari. waaw. waaw. lu mel ni nu ma la ko mën a waxee socc. waaw. nga jël ko yóbbu ko rek. tombeeg sëñ bi yittewoo socc. nga ñëw jox ko tombeeg sëñ bi yittewoo socc loolu rek tawféex la. waaw. mën nga ko jox million boo xamante ni tawféex googu ngay am ci socc bi sax doo ko am ci million bi. ndax lim soxla nga koy jox yow. lim soxla nga koy jox ci jamono jam ko soxlaa mu dëppoog loola. waaw cey ak wér. lu ci mel ni laxasaay wala ndima wala tisi wala kaala wala mbaxana lu mu mënti doon doo xam jumtuwaay la yoo xam sëñ bi daf koy jëfandikoo. nga jox ko saa bu gisee loola rek xel mi dem ca ka ko jox. cey. ngay am tawféex. day am tawféex nga xam xelam du jóg ci moom. sama mag gi ma bokkal ndey ak baay sëñ Modou Aminta. taalib sëñ Moussa Mbar la. daa defaroon kol mbicc yooyu mu defar ko sëñ Moussa Mbar daal ko yót. bi mu ko joxee sëñ bi def na diir. nee na am bi sëñ bi daal koy woo sëñ Moussa Mbar ci boppam. waaw. bi mu ko woowee mu tiit sax na jotuwoon sëñ na ko woo. mu ne ko xanaa gis lenn ci jëfi sëñ Modou Fallou yi. xel mi dem ci moom ma ne xaaral ma woo ko. jëf yi. waaw nga xamante ni sëñ Moussa daa gis kool gi xam ni sëñ Modou Aminta ko defar nee na xel mi dem ci moom mu woo ko. waaw loolu nag kon xeet yooyu moo tax mu ni jox ko baraada sëñ Talla Ngone Fall nee na daan na yónnee saafara ci sëñ Touba jox ko baraada boole ci téeméeri dërëmi bi. sëñ Mor Ablaye nee na dégg na ci sëriñ Talla Ngone Fall ba tey. mu ni Cheikh Ibrahima Fall mës naa tawat dënn ba daane ko ndax daa yoroon ab dënn bu koy daane. nee na mu yónni sëñ Mor Talla Fall ci sëriñ Bamba. nee na sëriñ Bamba daani sëñ Mor Talla xoolal ma aliwa ji fu mu toll bëggoon a bind saafara jox ko ngir mu yët baayam. nee na sëñ Mor Talla di xool aliwa ji fu mu toll. te sëñ Touba ni ko Mor Talla Fall demal far seetal ma sa baay sax nga xam dafa koo bàyyi loolu la mu ko doon seetloo. xam sëñ Touba bindatu saafara bindatu dara da ko doon xooloo aliwa ji fu mu toll ndax sëñ Mor Talla sëñ Touba ko yar. mu ne ko xoolal ma aliwa ji fu mu toll bëggoon koo bindal saafara. waaw. muy dem di ko seet mu ne ko Mor Talla Fall demal far seetal ma sax sa baay. sëñ Mor Talla nag daal di dégg ndigal daal di ñëw. bi mu ñëwee ñu ne ko sëñ Mor Talla ñëw na ñu wax ko maam Cheikh Ibrahima Fall. mu ni na jàll si sëñ Mor Talla jàll si. ñëw ba ci Cheikh Ibrahima Fall di bëgg a wax ba mu daataana wax fa mu tëdd maam Cheikh Ibrahima Fall ni waaw wax na dëgg saafara la ko jox ci bët yi la ko def mu xool ko mu wér. allahu akbar. mu ne waaw wax na dëgg saafara la ko jox ci bët yi la ko def nee na mu xool ko mu wér. loolu nag dafa waaw loolu dafa doy waar nee na saafara la ko jox ci bët yi la ko def mu xool ko mu wér. waaw kon gis nga bi mu koy bindoo saafara dafa jël saafara gi def ko ci bëti sëñ Mor Talla ngir bu xoolee maam Cheikh Ibrahima Fall rek tawat soosu daal di den. tawat si seen jant taxul nga di ko laal. dëgg la seenub jant taxul nga di ko laal. bari na ku toog Cheikh Bamba toog nga di ko xool fekk xooloo ko maa ko xool. daan ni jébbalu naa baatin bi mooy sébbalu naa saa bu tawee bul jekki naan noppalu naa. àllaaxira tawub tareetub loolu la waaju bayut du mën a am lum jàlle barki maam Cheikh Ibrahima Fall. sëñ moom laay nee na dégg naa ci sëriñ Fallou Ndiaye. mu ni ba ñuy gas yoonu saxaar ga. Cheikh Ibrahima Fall nee na yéen taaliba yi ma woo ngeen wuy si ma. jëm ci jumaay Touba ma di leen liggéeyloo. jëm ci jumaay Touba ma di leen liggéeyloo. daan ni sëriñ bi dafa wax ni ku am taalibe yabal ko ca su dikkee sa sëriñ la. bu dee sab jaam sab sang la. bu dee sa soxna sa borom kër lay doon.
daan ni liggéey bi dara attunu ko lu dul saxaar moo tax ma di ko liggéeylu daan ni mën naa ko def loo ñu bari lu yàlla bind su ma la ko waxee nga def ko moo tax mu yebal sëriñ Abdoulaye Fall Ndar mu jiital mbooloo ma juróom benn téeméeri nit la maam Cheikh Ibrahima Fall yebal nee na sëriñ Abdoulaye Fall Ndar moo jiital mbooloo ma tubaab bu ñuy wax Sarsang Pirwaya moo sosoon ci sëriñ Abdoulaye Fall Ndar ak beneen tubaab bu ñuy wax Mujta Mbooro sëriñ Fallou Ndiaye Nja nee na ñooñu ñoo ko tàmbali waxtu tàkkusaan sëriñ Fallou Ndiaye Nja nee na lii ma wax sëñ Mourou Abdoulaye de mën naa ko waat ndax maa ko fekke laa ilaaha illallah ci nettali xisa bi dañuy sëñ Mourou Abdoulaye mën naa ko waat ndax man maa ko fekke waxtu tàkkusaan lañ tàmbali liggéeyu raay bi waaw nee na waxtu tàkkusaan lañ ko tàmbali tàkkusaan lañ tàmbali liggéeyu raay bi waaw mu ni xaddis bii nag lii mu wax nii nee na sëñ Mourou Abdoulaye nee na mat naa toppatoo di ko jëfe mat naa toppatoo di ko jëfe de li tax mat a toppatoo di ko jëfe nee na liggéeyu sëñ Bamba bii ku ci yebal sa doom mu dem bu dikkee mooy sa baay waaw ak wér bu dikkee mooy sa baay ku si yebal sa soxna bu dikkee mooy sa borom kër waaw nee na ku si yebal sab jaam bu dikkee di sab sang laa ilaaha kenn du ci yeble waaw ku si yebal sab taalibe sax bu dikkee di sab sang laa ilaaha illallah bu yebal juróom benn téeméeri nit wax sëñ Abdoulaye Fall Ndar mu jiital mbooloo ma waaw waaye sëñ Abdoulaye Fall Ndar bi mu jiitalee mbooloo ma Cheikh Ibra Fall toog na ba yàgg mu ni Modou Fall Mbenda Modou Fall Mbenda waaw mi doonoon chauffeur am daan ko dawalal di doomam sëñ Modou Mbenda Fall taalal oto bi ñu dem ci liggéey ba waaw ndax lii mu wax nii Cheikh Ibra Fall da ko waxaat waaye dani sëriñ bi dafa wax ni Cheikh Ibra Fall moo wax lii de sëriñ bi dafa wax ni liggéey sëñ Bamba ku ci yebal sa doom bu dikkee sa baay nga liggéey booba looloo waral loolu nag Cheikh Ibra Fall ñëw daan ne doom gis ngeen ma ñu ne ko waaw Fall mu ne doom gis naa leen daan bu ëllëgee na ngeen ma seedeel ni ñëwoon naa ci liggéey bi nga xam ne Cheikh Ibra Fall lu muy jëm mag maanaam ñëw na ci liggéey bi looloo waral ñu naan Cheikh Ibra Fall am na 75 ans di liggéey sëñ Bamba nga xam ne bëggul liggéey loolu bi mu koy def bi muy def loolu mi ngi am 75 ans nga xam bëggul dara loo xam dañ koy liggéeyal sëñ Bamba te moom liggéeyu ci te du ci teew waaw moom yoonu ñëw leen ñu dem la du yoonu dem leen maa ngi ñëw wallahi asim yoon wi du yoonu maam dem leen ma ñëw leen ñu dem rek Cheikh Ibra Fall nag loolu la xam loolu la moom moo tax boo gisee koo xamante ni day jékki-jékki jàpp ne wàcc na wala nangam 75 ans di liggéeyal sëñ Bamba musta wàcc daan di liggéey sëñ Bamba amul wàcc déedéet ndax bu doon am wàcc Cheikh Ibra Fall sëñ Touba gërëmee na ko nu ne waaw waaye saa su nekk rek muy gën a takkaat la xasaayam di jëm ci liggéey sëñ bi gërëmee na ko nu ne gërëmee na ko fu ne waaw mujj gi mu ne sëñ Bamba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga doon liggéeyal gërëm na la te wàccoo dégg wàccoo duma wàcc waaw ndax antal karimu anal xadimu dëxërantu dimu fii ka sanaay diirub jamono maam du denc di ko liggéeyal nga xam ne sëñ Tuubaa dane du wàcc digganteem ak Yonent bi moom it mu ne ko du ma wàcc sama diggante ak yow ak wér waaw noonu la Cheikh Ibra Fall def kon loolu maanaam lu mat a bàyyi xel la waaw moo tax mu dellu wax ni Serigne Ibrahima Thiam mu ni Cheikh Ibrahima Fall nee na su ngeen doon yaaram kon lu ma waxati da ngeen koy bind mu ni kon ba léegi xaddiis yi bari na lool sëñ Modou Abdoulaye nee na dégg naa ci Serigne Modou Fatma Fall mu ni Cheikh Ibrahima Fall nee na nii ngeen ma xàmmee kat ni laay dékkee ëllëg suuf duma lekk mooy la ma doon wax sànq waaw Cheikh Modou Fatma nee na Cheikh Ibra Fall ko wax Cheikh Ibra Fall ko wax Cheikh Modou Fatma waaw Cheikh Modou Fatma Fall men waaw waajur sëñ Fall waaw de yaa ngi dégg nii ngeen ma xàmmee kat ni laay dékkee ëllëg suuf duma lekk kon li may faral di wax Cheikh Ibra Fall dal na sunum xel te dalal na sunum xel waaw doy nañu fii te doy nañ fan jëm doy nañu fii doy nañu fañ jëm moo ñu mënal fii moo ñu mënal fële waaw moo ñu mënal fii moo ñu mënal fële waaw wallahi asim wallahi wér na nee na suuf du ko lekk sëñ Modou Abdoulaye nee na dégg na ci Serigne Cheikh Fall carte grise
ci mu ni dégg na ci sëriñ Ibrahima Mbay Njom mu ni Cheikh Ibrahima Fall nee na ku maandu ak wàlliyu ak ku mën alxuraan te maandu suuf du leen lekk. ci nee na ku maandu ak wàlliyu ak ku waaw mën alxuraan te maandu suuf du leen lekk. loolu de jamono ji war nañ kaa dégg ku maandu ay ku maandoo maandu jafe léegi ak wàlliyu ak wàlliw waaye déglul ku mën alxuraan teg ci maandu nag. te ki maandu waaw laa bul ilaaha mën alxuraan rek jàpp ni nangam de. waaw dani ku te ki maandu ak maandu wàlliyu fin ne ku maandu suuf du ko lekk. wàlliwu suuf du ko lekk boo mënee alxuraan suuf dina la lekk de waaye da ngay mën alxuraan ba pare pilis maandu mën kilis alxuraan maandu rek doyut. waaw léegi nag ñu bari loolu leen dal mën nañ alxuraan waaye maandu wuñ maandu wuñ moo tax bu ñuy faat suuf di leen lekk. nit day waaw ñëw sax moo si tax yow mu wax ni la ay bi boppam koo gis ne ko diw lu mel noonu ko daloon xam nga gars yi dañuy tiim téere yàlla bi di àtte jaam bi ku ne ñu classé la fa nga war a jëm waaw te bu paree boo ne ko yow foo jëm moom xamu ko moom day wax nit ñi fi ñu jëm danaan bàyyi faal jëm fii la jëm. wala wax la lay wax waaw waaw danaan bàyyi faal jëm fii la jëm fee la jëm fii waaw fii la jëm ñuy classé nit ñi ku ne ñoom yàlla mel da leen tegal programme bi. waaw koo gis foog ne te yàlla alxuraan nit da koy jàng ngir jaamoo ko yàlla. waaw ci yàlla waaw da nga koy jàng ngir jaamoo ko yàlla. nga xam ne si moom nee na maanaam nit bu amee taalibe ba yëg ne moom am nag taalibe na xam ne bis boobu la ko ñàkk dëgg la dëgg la mais alxuraan dañ ko war a jàng ngir jaamoo ko yàlla. wa bil xoloo mistaxilu fastaxilu bil xifzi wa tilaawa. waaw wàccani bul majaali sa saqaawa loolu la Sëñ Tuubaa wax ci tasawutu sixaar. mbir yi daa yomba dégg te naqaree jëfe dëgg la daa yomb dégg te naqaree jëfe Cheikh Ibra nag moom 1922 wax na ko bi mu ne ahsanallahu minha bi nga xamee ne réewum Sénégal ñu gàtt aliwa lañ ñu gàtt aliwa lañ moo tax nee na ma wax leen li leen di jëriñ nee na réewum Sénégal nee na ñu gàtt aliwa lañ moo tax nag ma ñëw wax leen li leen di jëriñ directement li leen di jëriñ nag moo tax mu ne ko ku maanu ak wàlliw ak ku man alxuraan te maanu suuf du leen lekk. Cheikh Ibrahima Fall wax ko Serigne Ibrahima Mbay Njom mu jàpp loolu far yàlla dogal maam Ibrahima tukki Kajoor ba mu ñëwee fekk ab taalibeem faatu déggatu ko ba mu yàgg lool waaye xam na ni mën na alxuraan te maanu na moom xam na ni taalibeem boobu faatu ginnaawam mën na alxuraan te maanu na yaa ngi dégg nee na xel ma dem ci la ko Cheikh Ibra Fall waxoon la ko Cheikh Ibra Fall waxoon la xel mi dem daan ni ku maanu ak wàlliw ak ku mën alxuraan te maanu suuf du ko lekk yaa ngi dégg waaw man nag sama waxtaan xam nga lan damay jàpp ni ma koy dama naan est-ce que ñu ma koy xamee maa ngi lay dégg bu baax a baax a baax waaw fi mu ne moom daa ñëw rek ñu waxoon ne ko maandu rek xelam dem te lu ko Cheikh Ibra waxoon waaw yow kenn du la wax waaw comme Cheikh Ibra Fall la ko wax loolu waaw maa Ibrahima Mbay Cheikh Ibra Fall la ko wax loolu maa Ibrahima Mbay mii ne ku ko xamul mooy kii jàng sëñ Moodu Aminta Fall waaw ak sëñ Cheikh Fall Baye góor moom maa Ibrahima Mbay mooy ca Njom mooy ci naan moo jàng sëñ Moodu Aminta ak sëñ Cheikh Fall Baye góor mooy maa Ibrahima Mbay moom nee na mu amoon mbubbum barkeelu mu amoon mbubbum barkeelu waaw mbubbum barkeelu moomu nag taalibeem bii faatu ginnaaw mu bëgg ko solal saa yi dafa jéggi ci prouvé waaw maa ngi lay dégg bu baax Fall léegi mbubbum barkeelu mi bëgg na koo solal taalibe bi waaye fenn la sukkandiku ngir dem tulle ji néew ba muy maandu mooy ci waxi Cheikh Ibra Fall ku maandu ak wàlliw ak ku mën alxuraan te maandu te moom xam na ni taalibe bii mën na alxuraan pilis maandu kon suuf du ko lekk te taalibe bu sooy moom mu jël mbubbum barkeelu mi ànd ak sëñ Moodu Aminta Fall ba ci xabru ba nee na mu sukk wàkkati ko solal ko yëre ba te dara yàquwul ca néew ba laa ilaaha illallah mooy waxi Cheikh Ibra Fall lu mat a bàyyi xel la dégg gis dootu lu nax déedéet mais Ibrahima Mbay kay dañoo gëmoon Cheikh Ibra xam nga jamono ji sikki sàkka moo ñu sonal sikki sàkka te da ngay gis ab Cheikh Xarim boo xam ne danaan est-ce que Cheikh Ibra ba muy wax loolu bëggut a soññu gaa yi rek tax mu wax loolu maanaam bi xelu bëgg kaa teg ci xel waaw kay
waaw te Cheikh Ibra xel daa àttewul lépp. toogoon nii rek di wax ñu bari noonu lañ jàppee waxi Cheikh Ibra da daan toog nii rek doom lu ko neex wax déedéet Cheikh Ibra lu mu wax téere la loolu nag ñi ko Ndox ñi mi. waxee noonu te yombal ko moom mooy comme li nga wax léegi ay liggéeyu waaw da yo maam xeet yooyu loo gis rek ne c'est vrai doom nangam te doo ko teg fenn fu wér. dëgg la waaw. dëgg la léegi sëñ moom laay dellu wax ni dégg naa ci sëriñ Saalihu Ñang mu ni daan na sàmmal baabi muri diina tey. daana ko rattal daana ko feesal ay gàtt moom sëñ Saalihu Ñang nijaay sëñ Moodu Aminta sëñ ma faal Ñang moo ko jur mu ne am na bis moom sëriñ Saalihu muy feesal maam Cheikh Ibrahima Fall xel mi tiis xam nga xel mu tiis xel mu tiis kay xaw ma ko maa ngi koy door a dégg. mooy xel mi teey xel mi tey. waaw xel muy teey xel muy tey mi xel mu tiis. waaw xel mu tiis nee na mu tufli naxate saamam Cheikh a ngi koy gis nee na ca suba sa mu woo ko ni ko Saalihu mu ni Faal mu ni ko toogal toogaayu taalibe nee na mu sukk mu ni ko Saalihu mu ni Faal mu ni ko toogal toogaayu buur fëri nee na mu faranku laay mu ni ko Saalihu mu ni Faal mu ni ko yàlla kat doom gis nga baatu doom fii la ko Cheikh Ibra Fall jëfandikoo tey. ci téere bi ci mu tey ni ko yàlla kat doom ku ko ñàkk ay teggin mu sori la ku ko teral mu jege la laa ilaaha illallah. sëñ Saalihu Ñang nee na ma jox ko loxo ni ko Faal tuub naa ko sëriñ Tuubaa dafa wax ci naxjul xadaayil xaaj ab taalibe bu toogeek sayxu mu rabbi na tooginu taalibe daan ne am na maas goo xam ne jiitu woon na sëriñ Tuubaa nee na seen sëriñ seen morom lañ ko def tey. waa nañ saaga fi moom ak bëril ay wax ak wax ci kaw te loolu lépp du ay teggin kon gis nga Cheikh Ibra Fall teggin yi lam ni njëkkuma kër sëñ Bamba waaye la fa baax maa ko fa njëkke tey. te daa mel ni teggin yooyu buñ ñëwaatee kër sëñ Bamba loolu la indi bay indi di leeral yónnent bi saxaaba yi nekkee ak moom. parce que boo xoolee la sëñ Bay Jaxate wax daani ko xamal ni yow sëriñ Ibra Fall yaag alxuraan yéen a yem ci jaam ñi gisal ma wan la ko tey. ba yeneen ba nekkee ca mbokkam yowoon boobu su jóot gi xewagul nee na bu toogee ca kaw ñu toog ca kaw bu waxee ñuy werantee ko weddee ko xul tey. ba yàlla wàcce ci ñoom saaru xujuraat ñuy doog a xam ni la ñuy def warut mu ni lawoon loola mooy fii ci Cheikh Bamba tey ba Ibra Fall ñëwagul mbiram yaatuwut tey la woon loola. waaw mooy fii ci Cheikh Bamba mooy fii si Cheikh kon Bamba. nga daloon yeneen bi saa salaam waaw. ba saaru xujuraat wàccegul woon ñu def ko moroom kon loolu amoon na ci biir kër sëñ bi tey. boobu nag ñoom du seen ñàkkuk taalibe waaye boobu dañoo xamut waaw. li sunu borom dëxañ ci Serigne Touba tey. ndax Cheikh Ibra dañuy bët du gis xef ñu ne ko Fall lu ko sabab mu ni jege gee tax jege gee tax jege kiiraay la. waaw jege kiiraay la léegi ñoom jege gi ñu jege woon sëñ bi xëy na lu bari duñ ko découvrir ci moom ba ni ko sëñ Bay Jaxate sëñ Moussa Ka xamu sëñ Bay Jaxate daane tuuti mu fekk sëriñ bi lëm mbiram ba kenn du mus ci baatinam lu dul ca bis ba ñuy taxe sëñ Moussa Ka. waaw kon sëriñ bi naroon naa dem waaw. waaye Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee moo ñu décortiquer wan ñu sëriñ bi nii lañ war a jariñoo ci moom wan ñu sëriñ bi wan ñu sëriñ bi moo ñu dimbale ci waaw wan ñu sëriñ bi moo ñu wan sëriñ bi daa wax na sëñ Bay Jaxate day faral di wax naan gisal wedeñ am nag jigéen gis nga ñuy dindi wedeñ mu deñ ñu sànni mu rot. waaw kay ndax wax na ko Baye Ibrahima Thiam ci njaareem waaw. ne ko Ibrahima kañ ti ngom ak ko ti ngom koy njëkk a séen kañ ti ngoom. mun ko Faal waaw ak ka ti ngom koy njëkk a séen kañ ti ngoom. kañ ti ngom mu ne ko maag sëñ Bamba noonu la demee dama naan ma nga far ni fàng waaye Ibrahima man jublu moo woon a feeñ de sëñ Bamba rek laa jublu woon a wane mooy li ma doon wax sànq liggéeyal waaju baax ak wane ko du leen lu dul yaa cay feeñe waaw yaa jay feeñe la ndeysaan. waaw mu ne ko jublu moo woon feeñ de dama naan ma nga far ni fàng rek waaye man jublu moo woon a feeñ waaw waaw sëñ Mor Laay nee na dégg naa ci Serigne Saalihu Ñang mu ni maam Cheikh Ibrahima Fall su ko Serigne Touba Musaana woo bu jugee ba xaajal day jàpp soog a àgg waaw day jàpp soog a àgg door a yegg nga xam ne saa bu koy nuyu day jàpp ba noppi door kaa nuyu. léegi ñun luñ ci war a jàngate léegi ñun xam nga Sëñ Tuubaa moom ku mu fi woon nekkut fi moom ndax moom ci zaahir gisatuñ ko déedéet. léegi taalibe bi nan la war a def
lépp lu muy defalati sëñ Touba na jàpp ba sell dem defali ko sëñ doog kaa def nga xam ne lu muy defal sëñ Touba day ànd ak njàpp. waaw mag ñi daawuñ tudd turu ku baax ki tu tudd nii rek comme gars yi léegi lu jot ñu waat lu jot ñu tudd sëñ Touba nii déedéet sëñ Touba nii ah Cheikh Ibra Fall moo wax sëñ Ibnu Amar waaw ni ko turu sëñ Bamba ci nopp Cheikh Ibra Fall nee na turu sëñ Bamba ci nopp sangu farata rek moo ci waroon ndax bànneex bi muy def ci góor benn bànneex ñaareelu ko laa ilaha illallah cey sëñ Ibnu Amar sa Cees sa waaw Jurbel waaw cey daane turu sëñ Bamba ci nopp moo dàq lem ci gémmiñ cey waaw boo xoolee sëñ Ibnu Amar bi mu koy wàcc ci ndigalu sëñ Touba saa bu doxee dana ko Ibnu nga ne lan ngir bëgg a mu ne dégg ko wuyul ku baax neexaay ki waaw mu ne wuyul ku baax ki mu ne yaaram mbay mu ne faal mu ne neexal leen innu cey waaw yaaram mbay mu ne faal mu ne neexal leen innu sëñ Ibnu Amar nee na buñ doxee ab diir mu taxawaat waaw daan ne ana innu ñu ne ko a faal ma ngi ca ginnaaw mu ne woo leen ko mu ñëw sëñ Ibnu ñëw mu ne ko innu nga ni lan mu ne ko baax ki moo lay woo mu ne yaaram mbay mu ne faal mu ne ko neexal leen innu waaw nee na wax nañ ni nag ba muy dox ba ci buntu ba bay waaj a dugg la dégg Cheikh Ibra Fall naan turu sëñ Bamba ci nopp nee na sangu farata rek moo ci waroon ndax bànneex mi def ci góor benn bànneex ñaareelu ko cey Cheikh Ibra léegi ñun fuñ jot tudd sëñ bi wallaahi waxuma la sax njàpp waaye barab yi boo dem bu bon ak bu baax yépp di tudd sëñ bi sëñ lu ñu wax nga ne sëñ Touba waaw te Cheikh Ibra Fall gis nga sëñ Touba bu ko musaana woo rek bu ne bërët day jàpp day yeesalu njàppam soog a dem wuy ji cey wuy ji si see xarit waaw Fall bi may ne Mali daa am diwaan buñ dëkkoon boo xam daa dee nag benn baar daa am Sénégal yi fa daan ñëw waaye dañ daan tëdd ba guddi nga dégg ñuy ne si biir baar bi barki sëñ Touba waaw non ma ne ci sëriñ bi am na ku ne am na ku ne ma ne mënu ngeen woo keneen ku dul moom de liñ ci jàngate rek mooy wax yi buñ ko déggee gën a sàmmontewaat gën a farluwaat gën a yokkaat war ma ji ñu war a jox sëriñ bi ndax ab taalibe suñu waxtaan yi loolu rek lañ ci jublu waaw waxtaan yi loolu rek lañ ci jublu mooy ñu jariñu ndax ñi nga xamante ni ñi ngi teewlu bari na ñiy romb te maam Cheikh Ibra doon kumpa ci ñoom maanaam bari na mën nañoo gis ñu taxaw di seetlu di découvrir lan la mën nañoo wax baat boo xam dina leen convaincre mais bu ñu waxee yeneen yoo xam ne nit ki da ciy loru ndax ku wedd waaye yàlla yaa ca yàqoo waaw moo tax ni nga koy defee nii am solo ñoo xamante ni maanaam lu wér la ñuy wax te loo xamante ni dañ ci jariñu loo xam lu am njariñ la ñu di ko wax loolu it lu ama am solo la waaw dëgg la de loolu am solo waaw Serigne Saliou Niang dellu wax ni Serigne Mablaye nee na Serigne Saliou Niang nee na mus naa toog ak Cheikh Ibrahima Fall fii ci Njaaréem am ku mu ni jox ma ndab lee nee na taalibe ba xool ndab li ni ko Fall lii ndab kat daa taq maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko yaa ko waxal sa bopp ndab lu taq yàlla du si def aw ñamam Cheikh Ibrahima Fall wax loolu de nee na ndab lu taq yàlla du si def aw ñamam faaw nga raxas ko te yàlla sax balaa dugal kenn ëllëg àjjana da lay ñi nga xam ne dañ leen war a dugal dañ nekkoon ci lu dul noonu faaw ñu dañ leen xisaab faaw ñu xisaab leen dañ leen xisaab léegi mu ni ndab lu taq yàlla du si def aw ñamam loolu lu mat a bàyyi xam ne Cheikh Ibra Fall xol bi lay wax waaw xol bi lay wax ndax boo xoolee doomu aadama bi rawatina jullit war naa raxas xolam bam set fi mu ne xeetu tur yàlla yi ñuy tudd xasida yi ñuy jàng yi sàmmonteeg yi daw yu bon yeeg yu bëgg xol bu set ndeysaan wallaahi waaw xol bu sell xol bu sell rek lañ bëgg xol bi nag bu sellee mooy tax nga waaw loolu mooy tax nga am connexion sa digganteeg sa borom mooy waral ngay yëg yàlla nooru xal bi waaw mooy tax ngay yëg yàlla léegi nag maanaam nit ki war naa xefe ba raxas xol bi ba mu set wicc bu raxasul xol bi ba mu set nag nee na du am leeruk yàlla du si def aw ñamam Cheikh Ibra Fall wax loolu xol bu takk yàlla du si def aw ñamam
jàpp yi baax na lépp baax na waaye xefe ba xol bi set nag daa ëpp solo nag ka toogoon ci wetu Cheikh Ibra Fall naan ko Fall jàpp de baax na Cheikh Ibra Fall ni ko wax nga dëgg jàpp de baax na waaye fa mat a sellal ndox yëggu ca muy xol ba waaw fa mat a sellal ndox yëggu fa nga xam ne dégg naa tamit noonu na bàkkaaru njaalo sangu sangu farata tàqaliwu ko ak nit ki baat boobu la jëfandikoo dañ leen sangu ji farata léegi bàkkaaru njaalo sangu farata dindiw ko waaw ndax boobu dañ doon waxtaan ci sangu farata ak nangam Cheikh Ibra Fall ñëw ne dama leen a bëgg a laabire weddiw ma téere yi son bi appel yi ba tey appel yi la de waaw waaw bisimilah sangu farata ki nga waroon waaw mu ni weddiw ma leen dama leen a bëgg a laabire nee na bu fekkee soxna su la leew la Cheikh Ibra nee na noo sangoo baax na nee na bu la lewut noo sangoo baaxut ndax bàkkaarum njaaloo sangu farata mën na koo dindi ndax di nga njaaloo dem sangu ji farata rek ni sama bàkkaar bi saye kon sangu ga lu muy jëriñ dara te fi mu ne ñi jàngal xam nga càngaayul farata sëñ Tuubaa am na nu mu ko jàngalee daan ne anam gi gën waaw te sangu farata jàngalee nañ ko nu ne mooy li gën a yomb na la lew rek bu la lewee moom boo duggee sax yéene raxas ci kaw ba ci suuf bomb sax fépp mu set rek maam mën ngaa dem maam defi la ngay def wallaahi xam nga yooyu yëpp waaw moo tax Cheikh Ibra ne dégg nga nekku da ngay def lu la neex waaye nee na noo sangoo baax na ndax parce que man jàngat ba laa ci am façon sangu yi ama bari waaw façon sangu yi ama bari waaw façon sangu yi ama bari te loolu dëgg la am na yoo xam da ngay ñëw rek xëpp dañ naan la sas boo ibbee sas bi yéene xam nga yéene mooy lépp waaw yéene yéene sangoo farata nga ni fas naa yéene sangu farata maanaam nga raxas kaw ba suuf raxas bomb ba ci suuf mën ngaa jàpp ci te dem waaw mën ngaa jàpp ci te dem soxla moo tax Cheikh Ibra ni la bu la lewee noo sangoo baax na waaye bu la lewul noo sangoo baaxul waaw moo tax Cheikh Ibra bi mu wax ci xol bi daan ni jàpp de baax na waaye fa mat a sellal ndox yëggu ca am xaddis bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni xadd aflaxa man aslaha xalbuhu bil iman nee na ki texe sax mooy ki sellal xolam ci ngëm yàlla laa ilaaha illa mooy ki sellal xolam ci ngëm yàlla nga xam ni sa xol bi danga koy sellal ba mu set wécc jeex tàkk Sëñ Tuubaa lekk ko ba mu jeex tàkk mu ne ki kooku nag mooy ki texe mooy ki sellal xolam ci ngëm yàlla mooy war a ngay jékki-jékki di yëg yàlla waaw dara romb la ngay yëg yàlla moom Cheikh Ibra Fall noonu laa def bu mu gis dara romb la nga gis ci yàlla nga gis ci yàlla ñu naan saa yi daa dof fekk ñun lay wax loolu dimension biñ toll nga toll ñoom ñooy dofi waaw Cheikh Ibra li saw boon baat boobu ñu koy jëfandikoo ndax parce que dafa niveau am dafa kawe gaay yi waaw te nit ñi moom ci seeni bët li ñuy gis nga di ko def te doonu luñ xam rek dañ naan kii wérul waaw dëgg la waaw loolu la ñuy wax bët wan la loo xam ne wérul waaw noonu la ñuy doxee sëñ moom laay wax na ni dégg naa ci maam Khady Sarr mu ne Cheikh Ibrahima Fall Serigne Touba daan na ko yónnee ay sërëm mooy ay yéreem ni nañ ko laabal maam Khady Sarr doomi Cheikh Ibra Sarr la Cheikh Ibra Sarr Njaañ doomi Cheikh Ibra Sarr Njaañ waaw Cheikh Ibra Sarr Njaañ mii doomam ji ñu naan maam Khady Sarr moom la joxoon Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall am na ci kuñ naan soxna jaaratullaahi mooy kii Cheikh Ibra Fall tuddee soxna jaaratullaahi Cheikh Ibra Fall tuddee na soxna jaara mi meññ Xaadimu Rasuul doom moom lañ doon wax soxna Picc Fall waaw moom lañ doon woowee soxna Picc Fall moom lañ doon woowee soxna Picc Fall soxna Khady Sarr moomu nag nee na Serigne Touba daan na yónnee ay sërëm Cheikh Ibrahima Fall ne nañ ko laabal nee na su ko defee maa ngi moom ñoo koy bokk sumb nal ko xooj lépp nal ko nee na maam Cheikh Ibrahima Fall jël ndox ma naan ci ba màndi la des mu def ko ci butéeli saafara la des mu bokk koog moom ñu soog saa def saabu ñu fóot ko xam nga sëñ Basiru nettali na ko ci Minanul Baayil Xadim ci njëlbeen gi mooy bi mu yoree satala ga muy dékkandu ko ndoxu ku baax gi xam nga boobu sax nit ñi dañ koy yéem mais bii gën a garaaw waaw bii kay moo gën a yéeg moom bii moo gën a garaaw ndax ndoxum jàppit la bii nag yëre ku baax ki lay xooj nal ko bu xooj yi yëre ku baax ki moom maam Cheikh Ibrahima Fall da koy nal
bu ko nalee jël ndox moomu neen da ciy naan ba màndi def ci bitéeri saafara des mu doog see def saabu ñu doog kaa fóot cey waaw maam Xadi Saar loolu la nettali ñeen soog saa def saabu nee na ñu fóot ko ndax barke bi nekk ci jëmmi ku tedd gi. ndax barke bi ndax nit day mel noo xam ne rek fi mu ne nit bu ganee àdduna ku ko laal raxasu ji waaye bu génnee àdduna tamit ku ko laal raxasu. wala loolu léegi ki liggéeyal yàlla nag ba nga xam ne yow deretam ak turu suñ borom lenn la ñaqam. waaw nga xam ne yow bu jëloon loxoom teg ko fenn sa jëmm ji rek buñ la doon lakk ëllëg sax barab boobu du lakk. dëgg la te Baye Fall Dieng lii maye dara ci sëñ Touba. lii maye dara ci sëñ Touba. mooy lii. waaw yii Cheikh Rafal daan def ñu naan ay wirut loolu doo ngay maye dara ci sëñ Touba. sëñ Touba ku la ko gën a wormaal gën la koo jege ku la ko gën a wormaal am ci moom lu kenn amul. tey te gars yi waaye boo xoolee si addis da nga gis ñi newoon ak yonent bi daan nañ def yu mel noonu. waaw daana gaj ba mu yàgg jël deret jox leen ko ñu dem naan ko. waaw kay léegi nag gis nga. léegi looloo gën a yéeme. moo tax man la lu mu wax rek alxuraan la lu mu dégg alxuraan. wallaahi. yaa ngi dégg. waaw léegi nga gis ni Cheikh Ibrahima Fall la sëñ Touba wax ni. Cheikh Ibrahima Fall damaa teg fa ma yàlla teg. laa ilaaha illallah. léegi gars yi problème bi du lool de bañu ñu koo teg fa ko yàlla teg waaye dañ koo xamul. dañ kaa xamuñ fa ko yàlla teg bañ ko fay teg. te yàlla teg sëñ Touba lañ xamul boo ko fay teg. waaye xamul wallaahi. waaye bañ ñu ko faa teg. te mën nga kaa xam ba noppi sax te doo ko fa mën a teg. doo ko fa mën a teg it loolu beneen la kon yedd yërëma ko gën. waaw. yedd yërëma ko gën. xalaas Fall Ndiaga. yedd yërëma ko gën. waaw Fall yow daa mel ni xanaa affaire yi de waxtu wi. waaw moom de xanaa. waaw. moom de daa mel ni xaaj na de. balaa ñu laa tënk. moom kay xanaa ñu pause rek. waaw ndax xam naa ne moom dara moom. xaaral ma daanalee fii ñu pause rek. waaw bisimilah waaw bisimilah. ma daanalee fii ñu pause. waaw bisimilah. ndax boo xoolee xista bi sëñ Mor Ablaye nee na dégg na ci Serigne Xomar Lo doomi Serigne Modou Lo Madina Fall Thiès moo doonoon borom dëkk ba ab seex la fii ci njaareem. daane Cheikh Omar nee na baayam da ko ni Cheikh Ibrahima Fall da ko ni Modou Lo jox ma làmp bi. nee na sëñ Modou Lo ni cas làmp bi. nee na làmp bi yëngu. maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko Modou Lo làmp bi toj na. sëñ Modou Lo seet làmp bi. daan ko Fall làmp bi kat tojut. daal koy taal teg ko ci suuf. nee na ñu toog tuuti làmp bi ni tëll toj. maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko Modou Lo làmp bi kat li ma ne toj na moo tax sama borom toj ko day màggal sama baat. li ma ne toj na moo tax sama borom toj ko day màggal sama baat. kon Cheikh Ibrahima Fall yàlla day màggal baatam. màggal baatam. ndax làmp bi toj na mu xool ko ni tojut waaye baatu toj bi Cheikh Ibrahima Fall wax rek nee na bi mu ko tegee ci suuf dañoo toog tuuti làmp bi tojal boppam moom. mu ne ko li ma ne toj na baatu toj bi ma tudd. moo tax yàlla toj ko sëñ Modou Lo. yàlla toj ko. waaw daal di wax loolu sëñ Modou Lo. ne ko li ma ne toj na moo tax yàlla toj ko day màggal sama baat man Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall. ku yàlla di màggal baatam ku màggalul baatam lu mu koy jëriñ. waaye ku ko màggalul kay sa problème la. li sëñ Bay Jaxate naan bu Bamba mi gërëmee seeni xarab du ma saf bu Bamba bi gërëmul seeni ngërëm du ma saf. seeni ngërëm du ma saf. dëgg la de foofu la mbir mi ne kon nañ yem foofu ba beneen yoon incha allahu rabbi téere bi dégg nañ bu baax a baax di tuub di jéggalu rek di tuubaat mboolem lu ci yàq rek ñu ngi koy jéggalu mboolem loo xam ne wax nañ ko mu dëng nga xam ne ñun maam dañ ko bëggoon a indee nu murite rek ndax jaam bi moom waaye nañ déglu li ma jubloo wax rek waaw kawe na li sëñ Jaga Jóob doon wax naan léegi jamono daa naqaree waxee da ngay wax benn aaya naan yaa ayyuhal lazina amanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara léegi yaa ngi wax léegi li ngay wax la nga jubloo wax gars yi duñ ko déglu baat bi nga yàq waroon koo maas ci kaw maas ci suuf foofu la ñuy déggee naan xoola baat bi da koo yàq di ci commentaire fuñ doon wax waaye la nga jubloo wax ak aaya baag yooyu taxu leen a jug léegi nit ñu bari noonu la ñuy dégloo bu ñuy déglu nit yàq yi la ñuy déglu yàq ndax dana yàq ba ci dundin bi sax léegi da ngay gis sëñ Cheikh Khadim nekk jàmbaar di góorgóorlu ci lu baax di ko def di ci sonn
doo ko wax doo ko jaajëfalee doo ko encouragé waaye bis da ngay gis mu def benn erreur rek nga profité ci mel ni moom mosul def dara ci lu baax mus na maa dal Baye Cheikh Ndaw mii ndax ñaar ñoo fekk ñuy ànd xam nga fu ñu àndee waaw te gars yi kooku ñoo bokk liggéey bi sax moom ñoo bokk liggéey bi waaye moom dafa gis ma def benn émission man sax xaw ma li mu doon wax man sax li mu doon wax xaw ma ko waaye ñëw na fa mu naan ko seetaan naa leen wax na ko Ibrahima Mbodj wax na ko Baye Cheikh waaw mu ne ko man de seetaan naa leen nangam waaye diw de baatu alxuraan bi fii da koo yàq warta def lii la war a def mu ne ko yow sëñ bi yow ñaata at nga xam sa waay ñëwuma fii nga may seedeel jàmbaar la tey bàyyi ba mu def émission nga ñëw naa am ay daa yàq rek nga ci seetlu yow seetlu woo leneen lu mu wax loo am njëriñ loo ma wax waaye ñëw naa ma fii ni nga ko waxee nii la ko waroon a waxee di jublu ci critique daal dañuy gis yow téeméer yu baax di bëgg a wax ci yow benn bu bon dëgg la fi ne da ngay gis ab Baye Fall Dieng boo xamante ni day toog 10 ans yoo xam ni du def lu bon lu baax rek ci lay ne ba ñëpp xam ko ci lu baax mu xëy juum benn njuumte rek waaw 10 ans yi mu defoon lu baax yëpp fàtte nañ ko wallaahi naan naka jekk ma ni day sóob du dara jàpp la lak mel ni da ngaa yow mel ni sa àdduna gépp da nga ko mooy yàlla wallaahi yaa ngi dégg waaw léegi ngay mooy yàlla 10 ans benn bis ñëw nga def benn geste bu rafet rek gaa yi mel ni junni at nga doon jaamu yàlla def la nitu yàlla boo xamante ni yeggale la ci yàlla dañuy jël rek yóbbu la ci yàlla direct dañ naan wàlliwu la ndeke da daan laaxatu léegi nga nekk ci lu baax di ci góorgóorlu di nab nabi nga nekk ci lu baax di ci góorgóorlu di nab nabi waaw nga def dara ñu ne waaye day sóob rek ñu gis la benn heure nga day sóob rek gëmut lim ne xamoon naa ko ñi ñoo war a bàyyi seen yii nangam nga gis koo xam ne day def su safaan di def lu xaraam dëkk ci def benn ngi nga ne ko ni nga ko gisee nii nag ndeysaan borom baax saay la borom baax la de Baye Fall la de dara néew ci Baye Fall kenn gënu ko loolu lañ lay wax de daan ni xol bi dara nekku ci loolu nag loolu ba kañ nag Baye Fall Dieng wallaahi te sëñ Mbaye Ngiraan ndeysaan moo ko dalalee fii mu dugg ci lu mel noonu daanaka loolu la doon leeral mu ne sëñ Mor Mbaye Cissé dane ko nit ku ne danga koy jàppee ni ab gàtt mooy am xar wala bëy wala nag mu ne am na ndawal am na sébirit am na yax waaye da ngay jël la ca njariñ nga jàppee ko te la ca des nga bàyyee ko xam ne nit kenn matul ku ne am nay sikk dëgg la de ku ne danga koy jàppee lim baaxle la ca des nag nga bàyyee ko waaye bu fekkee nit dangaa xam lim baaxle bañ ka kaa wax ba bis ñëw mu def sikk nga bëgg kaa xalab wala boo demee di toog doo wax ci moom lu baax li nga xam ci moom waaye lu safaanu rek ngay jéem a wax ci moom moo tax ñu naan léeg-léeg nit dana la bañ te xamu la fekk ku la xam moo fa jaar wax fa loo xam ne kenn mënu kaa nettal moom nag da lay bañ noonu rek te jëflantewul ak yow sax mais nit ñi dañoo war a yeewu ci loolu Baye Fall Dieng ndax parce que li sëñ Saliou Mbacke doon wax rek li ma xam ci nit ki du ma ko weccoog li ma dégg ci moom ak wér ndax li ma xam ci nit ki bu ma ko weccoog li ma dégg ci moom daa fekk li ma dégg ci moom gënal ma li ma xam ci moom tey sëñ Saliou ak wér léegi nag yow da ngay xam Baye Fall Dieng bu wér xam ci lii lay dox xam ko bu baax tey nit koo xam ne xamul Baye Fall Dieng xamul Baye Fall Dieng yaa ngi dégg waaw ngay ñëw wax la ci Baye Fall Dieng dara Baye Fall Dieng dara de waaw te yow leer na la ni nga xamee Baye Fall Dieng kooku xamewu ko noonu wax dëgg yàlla nga jàpp waxi kooku tax nga def Baye Fall Dieng noonu waaw loolu nag loolu pour lan dafa bari ci jamono ji te dégg nga li sëñ Saliou wax waaw li nga xam ci moom bu ko wecceeg li nga dégg ci moom waaw wax dëgg yàlla li nga xam moo wér li nga xam yaa ko découvrir ba xam ko gis ko nii yow ngay jàpp dégg ak wér loolu mais yow Baye Fall Dieng damay xam ci moom lii nit ñëw wax ma dara ma jàpp waxi jëma dégg ni mooy dëgg Baye Fall Dieng ni ma waxuma loolu jàkkaarloog man ma ne ko mooy dëgg gëm kële te leer na ma ni kee xaw ma ko ni ma xamee Baye Fall Dieng xamee wu ma ko kële wallaahi ak wér léegi looloo bari ci jamono day fekk lee da lay gënal wallaahi wala ñu xamal la ko duñ ko wax
ñoo xool waaw ba nga dem ba suñ borom def nga faatu fu ne ñu jaar fa nag aka te baaxoon Baye ak Fall baax Dieng ba nit ki taalibe nit ki boo ko mokkalee ni Fatiha waaw nit ki boo ko mokkalee ni Fatiha Mhm. kuy ñëw di wax dara loo xam ne day jóge ci moom Mhm. lu mu ci yàq di nga ko xam fi ne yow Fatiha ni nga koy mokkalee ku ñëw di ko tari lu mu waaw yàq ci baat beeg lu mu ci damm ak lu mu ci di nga ko xam bàyyi di nga ko xam di nga ko xam nit nag da nga koy mokkal ni Fatiha waaw ak wér léegi nag koo mokkal ni Fatiha nit ñëw di ko tari nan la Baye Fall Dieng nii ak nii ak nii te yow mokkal nga Baye Fall Dieng ni Fatiha waaw lu mu ci yàq di nga ko xam lu mu ci dugal di nga ko xam léegi day voilà yàq ba pare nga ne ko ci saar bi la bokk ci saar bi la bokk waaw waaw xamoon naa ci nga saar ne bi ko la ci saar bokk bi la bokk waaw te yow leer nan lay lii bokkul ci Baye Fall Dieng ngir rek bëgg ah ñu wax la lu ñaaw ci Baye Fall Dieng ba nga mën a am loo koy tuumaale daa xoromu naan yàlla nañ suñu borom boole dimbale waaye waaye Fall macha waaye dégg nañ waaw loolu yàlla na saa borom nangu liggéey bi lépp lu ñu amin wax baak daal muy Cheikh jëriñ la yàlla nañ ko jëriñoo amin baak te Cheikh la ñaan maam sëñ Thierno Modou Abdoulaye Fall Ndar mi nga xam ne moo dajal téere si bi bañ moom mën maa ngi see koy jot siyaar waaw sëñ Modou Abdoulaye mi nga xam ne moo dajal téere bi bañ waa mën ji see mooy jot dugg si noonu maam Thierno xasida ma ne maa ngi koy siyaar bu baax sëñ Thierno moom moo ma doon waa appeli de maam Thierno yow dama lay alamaan de moo ma doon waa appeli sëñ Ibrahima Lo maa ngi koy siyaar moom jàmbaar dëgg la sëñ Ibrahima Lo waaw ñu ngi koy siyaar bu waaw baax ak Diouf waaw Ndar Fall ñu ngi koy siyaare bu baax ndeysaan sëñ Ibrahima di kay xam ñaan naa ne moom tamit moom come moo féete waaw wàllum italien yi moom xam naa ne un giorno ti devo prendere qui così parliamo almeno come fai per far sapere agli italiani di credere se Amadou Bamba Khadim Rasoul live boobu moom quello faa là mu mi bokk fa ci molto piacere eh live boobu moom faa mu bokk ci bu waxee rek ma ne ko Ibra Fall est un fin diplomate remarquablement intelligent plein de prévenance pour les autorités cey waaw yooyu man boobu rek barke Serigne Ba wana xam naa ne kon nag ñuy bàyyi italien yi rek ñun boobu kay moom faa mu dóor ko la wax ma ne la quello lì è vero sëñ Ibrahima waaw loolu moom xam naa ñu ngi koy sàkku incha allah jàmbaar dëgg la jàmbaar ndeysaan dëgg la jàmbaar dëgg la barke Cheikh Ibrahima dañuy topp liggéey bu am solo bi muy def dinañ dem ba ci kanam murit dëgg waaw murit dëgg du dégg wolof ndeysaan wér waaye na moom mii xam naa ñiy liggéey loolu ba tax mu am moom mii si lay bokk dafa wér ndax jàkkaarloo yoo xamante ni mën naa am sax bokkuñu si diine ji nga xefe ba expliqué Cheikh Ibra Fall nga xam ne jullit ñi ne fii expliqué leen Cheikh Ibra rek dafa jafe ngir ñu dund ko dafa jafe waxuma dafa ak jafe ñeneen ñoo xamante ni waaw maam bokkuñu sax ci diine ji nga mën leen a expliqué Cheikh Ibra Fall bañ koy dund bañ dégg ko bañ dégg ko ak nu mu wallahi mënee asim wax xam waxin wallahi asim loolu daf maa jaaxal maanaam su ma la doon wax européen yi waaw bisimilah waaw bu ma la doon wax européen yi waaw maanaam dama naan la italien yi comme ay Sénégal dañoo xam waxin mën wax dëgg la waaw kon moom liggéey bi mu ciy def nii moom liggéey bu am solo la sëñ Ibrahima bisimilah daa mel ni xam naa ne Assalamualaikum warahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatulah maa ngi leen di ziar bu baax a baax di rafetlu jotaay bi lool ndeysaan di jéggalu nag bu baax a baax si dagg gi ñu leen dagg di ko tuubal tamit mbokk yi nekk si suuf xam naa moom dinañ ko yaatal incha allah saa dinañ ci déggante bu ko defee ñu tànn bés boo xam ne dañuy ñëw ñu waxtaanee sëriñ bi incha allah waaw loolu moom ñu ko dagaan bu baax waaye xam leen ne daal suñu waa ji muy maam Cheikh Ibrahima Fall maanaam Sénégal lañ ko xamute waaye ñi si biti moom ñu ngi siy jariñu wallahi dëgg la waaw lenn rek laa siy wax mooy damay jël tombam yi yenn saa yi di ko faral di waxtaan ak nasaraan ni waaye benn bés daa am nasaraan boo xam ne maanaam maam Cheikh da koo yéem ba daf ne ma xanaa kii moom géej ak philosophie fa la tëmbee te ba mu tëmbee génnaatul waaw xam naa bés nag dina ñëw loolee dinañ ko waxtaanee fii incha allah damay door a jógee si jataay léegi te xaw a xat waaye bu ma féexee rek may dinañ leen jël may bés leen ma boobu. rek ma woon leen dëkk bu maam Cheikh Ibrahima Fall jaaroon loolu moom dinaa la bind bu ma nopp toogoon ci kii bi fu ñu te màggale si ñëpp Sakkoor Fall incha allah salaamaaleykum maanaam waaw man dafay micro bi mu yeggali waaw waaw bisimilah maanaam dafa am benn bés may waxtaanee maam Cheikh
si jël si benn tomb bi rek muy ndaw bu bëggee mucc day néew bëgg-bëgg nangoo liggéey te néew bëgg-bëgg lu mu am doy loo ko te lu waaye am nga yéene ko bàyyi ñeeg pëp seen ab der te bàyyi leen ak sab der maam loolu rek ma jël ko daat si tënk ay xët ndax maam tomb bi benn tomb boo si jël rek da nga si mën a bind 4 wala juróomi xët wala sax lu ko ëpp dama naan lu mat fukki tomb bi maam Cheikh boo ko jëlee maanaam boo ko xaymaa mën nga see bind ab livre waaw te maam ndaw loolu ko nga jàng bi mu ko xoolee daf ne ma kii day maam daa jàngale dund ak doomu aadama si ñetti baat mu ne ma daa jàngale dund ak doomu aadama si 3 baat jàpp 4 baat xam naa danañ ci am bés boo xam ne danaa dikk ñu yaatal si bu baax a baax a baax a baax ndax du yàgg dara incha allah tom bi maam Cheikh yi dina génn te bu génnee tamit war a dem ci seen bërëbu jàngkaay yi ndax damay wax naan ñun Sénégal dañuy am loo xam ne dañ ko war a jariñoo waaye duñ ko jariñoo ba ñeneen ñoo koy jariñoo tey buñ demee ba nasaraan yi tey dem ba seen église yi dem ba seen école yi dem ba seen communes yi yéen seen bërëb yu mag yu wuute yi ñuy jariñoo maam Cheikh ñun ñoo si waroon a jiitu waaye ñun njariñ gi daal dëgg xamaguñ ko ndax li ñuy faral di damay wax naan ku si mel ne sëñ Cheikh Fall mi kàddu yi muy yëkkati ci maam Cheikh ku si mel ne Baye Cheikh ku si mel ne tey waaw ku si mel ne sëñ Ibrahima Mbodj ak ñeneen ñu mel noonu sëñ Maamu Ndaw Baye Fall maam waaye ku si mel ne Baye Ndiaga Diop Baye Fall ndax mën naa ne Baye Ndiaga Diop dama koy topp lu bari lu may bind si maam Cheikh si moom laa koy jëlee ak ku si mel ne Jësbul Murid ma leen topp tamit seen kii yu bari ak kilifa yu mag yi xam ne jaar nañ fi te ñu waxtaanee maam Cheikh ndax damay wax naan moom mag ñi lañ daan dundee soriwuñu daanaka boo ko gëstoo tuuti da nga ko jot leen li mi si téere yi waaye leen li tamit borom mag ñeen ko yor nasaraan nag day faral di wax naan maanaam ab bibliothèque ak mag ñooyam ñaar ñooñu boo leen bàyyee rek bàyyi nga xam-xam looloo tax maam Cheikh buñ ci bëggee jariñu nañ moytu riir mi te dem topp lam jàngale wàcc ko fi te njàngale moom kat buñ ko toppee danañ ci jariñu bala see ñeneen dañu waaye waxoon na lu am solo nag mooy maanaam bés a ngi ñëw ab murit dëgg du dégg wolof te man jàpp naa ne liggéey boobu noonu mi ngi agsi ndax tey ku gis nasaraan yi tey fi mu toll nii ni ñuy déggee Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne loolu moom agsi na ba noppi waaw ndax buñ demee ba seen église yi tey ñuy jël dafa am benn église boo xam dama faa demoon di fa waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall maanaam biñ noppee ki jiite église bi dafa dem di gëstu kan mooy kii maanaam si li ma ko fi leeralal rek li mu tuuti bi ma woowaatee daf ne ma kii nga ñu indil de li nga wax si moom sax dafa tuuti lu raw loolu moo nekk si moom daa di jël nataalu maam Cheikh boobu daat ne kay kii dañ koy jagleel foo xam ne si biir église bi képp ku fi dugg da nga mën a dem gëstu ay mbiram ndax nga mën see jariñu te kooku bokkuñu ak moom diine bañ na ko ba moo jiite église boobee kon foog na daal buñ demee gëstu dëgg danañ gën a ndax maam Cheikh Ibrahima Fall maanaam du si ay rasta du si ay takki ndoom bay baat du si takki kurus du si sol yëre yu rëy waaw waaye maam Cheikh day leneen day loo xam ne lu bari ñun dañ ba ñaare nit a ngi bañ ak Baye Fall te maanaam kam dajeel moo tax waaye jëmmi la tax ñu naan ak Baye Fall dëgg gisu ko waaw ndax dama masa am waxtaan bu ma waxtaan benn bés ci benn bërëb bi ma noppee dafa am benn nasaraan boo xam ne bi mu seetaane vidéo bi daf maa woo ne ma Cheikh Ibrahima ma ne ko Mbàkke mu daan ne ma li nga wax ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak man liñ ma wan ci maam Cheikh Ibrahima Fall ba ma dugg ci Baye Fall dafa wuute ndax maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi ma wan ba ma ci duggee ba léegi la ma nekkoon dama see gën a nekk waaye maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi ma wan yow bu ma ci duggee damay génn sa la ma nekkoon nasaraan boobu bi ma ko wooyee bam dajanteeg man fekk mu am col gum coloo la ma njëkk a def dama ko génne nataalu maam Cheikh ne ko xoolal kii ak yow ni nga mel bu fekkee dara lu jege li nga mer rek mi ngi si xamal ne génnoo si maam Cheikh waaye bu fekkee dafa wuute rek xamal ne génn nga si moom beneen bi si des tamit mooy dañoo toll si jamono boo xam ne nit ñi moom nu leen neex la ñuy jàngale maam Cheikh te maam Cheikh ma ñuy jàngale ak maam Cheikh mi ma xam man moom dafa wuute lool loolu tax ñi am xam-xam si maam Cheikh dañoo war di wax waaye ñi xamul dañuy noppi bu ko jaree sax ñi xamul ñu leen di fay ñu noppi te ñu xam ñu leen di fay ñuy wax maa ngi tubaat bu baax si kàddu yi xam naa dinañ amal beneen jataay beneen bés di ziar sëñ maam sëñ Cheikh Fall di ziar mbokki taalibi yëpp jërë ngeen jëf incha allah jërëjëf Fall Ndiaga sant bu baax
waaw mënu war a ñàkk de lii gàtt na waaye am na solo. waaw. jàngatoo nañ ci lu baree bare. ndeysaan mat naa ñaata léegi Cheikh Ibrahima nii jamono gi ñëw. bu dëgg du dégg wolof. loolu moom jot nañ ci liggéeyam bii la ko Cheikh Ibrahima Fall di jaar loolu moom am nañ ci yàqin bu baax a baax. waaw kon xam naa ne yow suñu laaj. waaw waa bitim réew ñu ngi ciy jariñu. waa bitim réew ñu ngi ciy jariñu. mais yow fi mu ne da ngaa war a xam ne yow da ngaa toll foo xam ne da ngaa war a wax ak waa bitim réew yow moo xam naa liggéeyu France bi comme fan yii maa ngi lay gis français yi moom yaa ngi ciy gëstu lu am solo loolu moom xam naa dañ la am leen luñ la ciy bàyyee rek tax sànq am na loo wax Cheikh Ibrahima Fall est un fin du Parlement. man yow may ma tuuti rek fi mu ne Ibrahima mii faaw ma jël ko ci suuf faaw ma ko jël ko ci suuf ndax xam naa ma. waaw ma jël italien lay wax de Ibrahima italien lay wax de. mais baax na italien baax na yëpp man yëpp laa bëgg man yëpp. naa man yëpp rek italien moo xam naa ne. naa man yëpp rek. baax na nu ma mënee yëpp rek. waaw. yow yaa ma waroon jox cours sax man dégg naa la sax ah. yaa ma waroon a jox ay cours sax waaye da ngeen maa seetaan fi mu ne. waaw man kay boo ñëwee ma jox la ay cours déggoo sànq li ma fi jot a yaatal waaye yow maa ngi wax italien nga dem di wax français. yow jël ma ci suuf rek yow jël ma ci suuf. da ngaa war a bàyyi Sali fi mu ne nii te ñëw ci Ciao come stai bàyyi Sali. waaw fi mu ne nii Ciao come stai mooy lan. Ciao come stai mooy na nga def. Ciao come stai. waaw xam nga italien dañ naan ciao bi may door dem Italie bu ma rombee italien ñu naan ciao pour man dañ may woo. ciao mooy ban. léegi ciao mooy comme Sali rek. mooy comme Sali. na nga def daal. waaw na nga def. pas na nga def tout le long mais comme rek ciao comme Sali waaw par exemple comme na nga def rek waaw si wolof waaw. waaw. yow jël ma ci suuf rek. incha allah waaw baax na loolu moom kenn waruñu cee jiitu comme ci kanam tuuti moom Mouride Sadio du dégg olof moom fi mu ne loolu moom. sëñ Ibrahima xamee dégg làq yi rek balaa Mouride Sadio yëpp dégg leneen. ku ñëw nga waxal ngay tardé. waaw ngay wax te du fa waaw. jërëjëf Fall Ndiaga kon yow naa la bàyyi nga waaj. ma tàggu mbokk baax na kon baax na. waaw jërëjëf Fall. daayira la ma doon soññee kon jaajëf. waaw incha allah kon baax na ñu ngi jégaluwaat baax tey santaat nag ci teewaay bi. amul benn jafe-jafe. incha allah santaat nañ bu baax Fall Ndiaga. ñoo gën a bëgg ñoo gën a bëgg. jërëjëf Fall jërëjëf. yàlla na suñu borom yoo ko xam-xam te yoreel cër yi. waaw kon mbokku taalibe yi ñu ngi leen di siyaare bu baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon jaar ci biir liggéey bi nekkoon ci wàllum tapoter beeg partage beeg lépp rek ñu ngi leen di santaat bu baax ak ñi nga xam ne ñu ngi doon demandé te jotuñ leen woon a jël ñoom tamit ñu ngi jégalu bu baax ndax léeg-léeg jotaay bi day toll foo xam ne duñ mën a. asalaamaaleykum. waaleykum salaam ñu ngi siyaar Mbacke Balla. sëñ bi na nga def yaa ngi jàmm. ñu ngi sant bu baax a baax. man daa am lu ma doon laaj. waaw damaa gént gis maam Cheikh Rafal de biig. dangaa gént gis maam Cheikh Rafal. barke sëñ Baara Mbacke. dama ko gént gis ko dafa am yaram nag am taxawaay. tikki loxo yi tikki jara ji dafa dijj. dama ko gis nii xërën. loolu daal mu jaaxal ma lool gis nga moog suñ Tuubaa nag ñoo àndoon waaye suñ Tuubaa gisuma ko moom. waaye moom Cheikh wax mu gis jëxërën mu jaaxal ma nag. yaakaar saa Fall Ndiaga loolu de xanaa. jéem a xool njaboot gi rek incha allah bu ko defee ñu jéem la ci wax ñun moom dañuy ay ndongo rek xëy na yeggaguñ sax foo xam ne. man est-ce que bokkuma ci. yéen kay Fall kaw a génn. yéen kay kaw a génn Fall Ndiaga loolu moom buñ ko amoon xam naa dañuy xam ne sunu àdduna jag na rek sunu àllaaxira jag na ndax Cheikh Ibrahima moom mooy ndimbalu murid yi kon nag ku génn gis ko rek suñu borom dimbale na. man nag sama yaay bi ma jur. man moom ña ngi laa sant. waaye sama yaay ki ka mujjee yor.
maanaam jarbaatub maam Seera Fall la ñu di ko wax maam Mor Njaay Wàqe. tey maam Mor Njaay Wàqe. boo demee ci maam Seera Fall boo ko laaj mot la ko. mot la barabam. tey fi ñu ko denc. waaw moom ci Mor Njaay Wàqe. waaw moo yoroon sama yaay man. waaye damaa gént gis ko maam Seera Fall laa gis. man la bu ci bàyyi de xam naa nee na moom bëgg na ki ne ci nataal bi maa xam suñ Moor Ablaye lay wax wala Cheikh la waaye ñu ngi la koy seereel que ne bëgg nga ko mu ngi naan ne loolu ab soññee la ci nga gën a góorgóorlu rek xam na yaa ngi koy yoon yaa mel ni xam naa ni yamal xaar bu ma seddu soxlawu ma. ndeysaan loolu laa gëm. ndeysaan tey waaw loolu laa gëm. waaw loolu dong la laaj nag loolu dong koy laaj. Fall Ndiaga jërëjëf dégg nañ bu baax xam naa ne laaj bi moom ma ngi noonu waaw macha allah ñu ngi lay siyaaraat baax waaw jërëjëf Serigne Bara moomu comme noonu mu ko waxee ndeysaan xëy na Cheikh Ibra moom day koo xam ne mooy jamono ji waaw jamonoy sun maam Cheikh Ibrahima Fall la ndax ne woon na jamono ngi ñëw ñëpp Baay Fall la nii doon nag mën ngaa bañ a sax jëbalu ci ku sant Fall waaye la sa dund la cay jariñ dëgg muy doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina ndax daa liggéeyal sëñ Touba wanee ko noo xam ne lu la waaye wax ci sëñ Touba rek te wanu la melow maam Cheikh Ibrahima Fall xamal ne wanagula sëñ Touba ndax mbooleem lu sëñ Touba mës a bëgg njariñ rek Cheikh Ibrahima Fall la koy sant waaw te loolu Serigne Saliou Mbacke moo ko waxoon sëñ Mourou Aminta ne ko yéen de war ngeen a sant yàlla ndax lu sëñ Touba mës a bëgg njariñ yéen la koy sant yéen Baye Fall kon nag jamono ji ñëpp bëgg a dooni Baye Fall doon Baye Fall nag comme ni ko sëñ Ibrahima waxee léegi rek tekkiwul sol yëre yu rëy wala takk ay laxasaay wala takki njalabaan wala takk ay teqal maag yooyu déedéet mooy maanaam sa xol ngay yëg kenn suñ borom ji di yëg Serigne Touba te di ko dund sellal ko te jëfal Serigne Touba te yàlla képp tax ndax jëfal sëñ Touba ci la nit di rawee mboolem lu waaye mën a def lu nekk rek te jëfaloo sëñ Touba xamal na rawago waaye jëfal sëñ Touba moom ci la nit di rawee ndax maam Cheikh Ibrahima Fall ci jëfal borom Touba ci la demee ba am maqaama yoo xam ne suñ Bamba nee na Cheikh Ibrahima dem na ba toll foo xam ne fu ñu tuddee turam yi mu dugg sama nopp mu yokk ay garaat fa yàlla kon nag ki liggéey sëñ Touba ba nga xam ne dem na ba toll foo xam ne ku tudd turam mu dugg ci nopp sëñ Bamba mu yokk ay garaat ca yàlla xam ngeen ne liggéey sëñ Touba ci la nit di rawee te moom liggéey sëñ Touba képp ci la nekkoon mësta denc dara mësta yor dara mësta bëgg dara ndax sëñ Touba ba mu ko wooyee mu ñëw mu ne ko Ibra Fall sama borom xamal na ma ni lu sa bët tegoo de yaaxu moom dana ko Mbàkke téel ma samay mbari bët ba dootuma gis dara lu dul yow waaw loolu de ku ñu ko waxoon lu ne di nga ko jéem a xool ngir lu ne ñu ne diw moo ko moom waaye dana ko Mbàkke téel ma samay mbari bët ba dootuma gis lu dul yow kon gore na mooy la mu ko waxoon ne ko duma la jébbal sama ngor duma la jébbal sama jom ndax bu demee ba neex bu ma goree dee rek duma la sant te Mbàkke lu ma am yow waaye bu mettee itam du ma daw waaw ndax Mbàkke damaa jaayanteeg yow rek fas yéene laa liggéeyal loolu nag jomam ak ngoram moo ko may mu jël léppam jox ko sëñ Touba defaral ko léppam jox ko boole ak ñëppam kon nag ku ànd ak sëñ Touba war ngaa dalal sa xel sax ci li yàlla bëgg ak yonent bi waaye ku ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall tamit noonu ndax faaw nga doon jullit doon murit door a doon Baye Fall comme ni ko sëñ Cheikh Khadim waxee rek sëñ Mountakha li mu wax ne Baye Fall bu dëggal moo ma gënal sama jëmm ji tekkiwul ne nga toog rek naan ci déggal li sëñ bi wax te doxoo waaw boo doxul nag te bëgg a raw ku ne jëfoo te bëgg a am lu ne sonnoo te bëgg a gën ku ne du mën a am na nga ko xam yàlla kat mën na lu ne waaye du tax mu def lu ne de ngir sàkk na ab dëkk fu ne utal ko na ngir mu ca jëm mu ne àjjana ak toppa ca jëm sawara ak moye ca jëm ñaari barab yi boo ci jëm dalal di soobu am ngërëm ab lar na bay rek te bañ a soññ ab añam jekki di soññ ab añam te bàyyi bay gàccee ma cam mu ne bàyyi la bay te muñ a muñ àdduna neexul waaye danga fiy nekk sax ci lu baax luñ la mën a wax nga nekk ci moo tax mu ne bàyyi la bay te muñ a muñ ngir ñi ngi lay toggali añ maanaam nit ki li muy jëf tey ngir yàlla muy metti mu koy muñ du ci xool ku ko tagg du ci xool ku ko xalab ndax payoor ga ëllëg yomal xiyaam la résultat bi du àdduna moo tax mu ne bàyyi la bay te muñ a muñ ngir ñi ngi lay toggali añ baykat bu ñuy toggali añ nag ne yitte woo rek mbayam
mu ne murit lu dul ak bàyyiku te soob ñu boppam waru ko yow jébbalul te bàyyiku ngëp sëb sëriñ aw digalam. kon murit bi lu ko war mooy ànd ak sëñ Tuubaa am ci xel mu dal nekk ci mu ne dalal di sóobu am ngërëm. kon nag bu bëggee ngërëm li fi nekk lenn képp la. Cheikh Ibrahima ne woon na dërëm yi bi ko suñ borom di indi ngërëm yee tax waaw mu ne dërëm yi ut ngërëm a tax ndax àdduna dajale moo fi nekk wala jàll. dajale nag suñ borom da koy doonuloo ñeneen ndax ku faatu ñu miraas la ndax sa gannaaw moom doo ko mën a lijjanti la nga fi doon dajale nag loolu la ñuy jël jox ko ñeneen. waaye jàll nag moom mooy jël yow alal ji nga am di ko denc waaw boo demee li nga gënoon a bañ lañ ciy def. kon nag jàll moo fi nekk da ngay fexe mu jàll gi mooy def ko fi nga xam ne suñ borom foofu la bëgg muy di ci liggéeyal gaa yu baax yi di ci dimbale jullit ñi. saa su nekk ngay gis ñoo xam ne dañuy dugal ñu am jafe-jafe ordonnance képp la ñuy am wóor na yàlla dañuy am jafe-jafe ordonnance ngir faju ngir am wér-gu-yaram. lu waay yor bëgg cee def lu baax fooy mën a dem ngir def ko jafewul a xam. boo demee si buntu hôpital yi da ngay gis ñoo xam ne wallaahi dañuy bëgg ku leen jëndal ordonnance boo xam ne donte benn 10 000 francs la dañuy am jafe-jafe boobu. waaw bu fekkee ne tamit loo xam ne nii dafa jëm ci li ñuy liggéeyal sëriñ bi gis ngeen liggéey bi ni mu yaatoo. Cees googu gis nga liggéey bi ñu fa doon def te sëñ Baye Cheikh Ndaw jiite ko nekk liggéey bu am solo boo xam ne mbokk taalibe yi saa su ne ñu mu ngi ciy soññee. ndigal ji tamit du jeex ndax saa su ne ñu jot ay ndigal liggéey bi yaatu na ba ci koor gii di ñëw ndogu yi ñuy togg képp koo xam mën nga sa ñaq dem si nga def ko ci ndax nit bu lay jox lu mu am danga koy def fu mu xam te sëñ Tuubaa de lépp lu ko maam Cheikh Ibrahima Fall jox mu joxal ko yàlla borom. njabootug Cheikh Ibrahima tamit lu waay yëkkati jox leen ko mu jox ko sëñ Tuubaa waaw kon nag fexe bay jëf di ko jaarale ci keppaarug sunu maam Cheikh Ibrahima Fall daa gën a wér te loolu moo des ci jamono. bari na lu taalibe yi bëgg fañ leen di defal seeni àddiya képp moo tax loolu sax ci seeni xol ñu koy def te sañuñ kaa bañ ndax sunu maam Cheikh Ibrahima daa waxoon ne doom bu ngeen di jox àddiya da ngeen xool ki ngeen koy jox ndax àddiya kat boo ko joxee ka nga jox àddiya ja ca lam ko sànk rek. jëf ju mel noonu mooy jeexantal ci sa xol moo tax bari na ñoo xam ne fi mu ne nii ciment ak suuf doo nga nekk seen xol ndax la ñuy joxe bu newoon dañ koy def ciment ak suuf bu jëm ci yoonu yàlla sax ñu ne waaw waaye ci leneen lay jëm wala ñu koy takkee ay soxna wala ñu koy jëndee oto wala leneen bu ko defee jëf juñ cey jëf loolu mooy yëngatu ci sa xol waaw kon nag mbir maa ngi noonu yàlla nañ suñ borom boole dimbale rek defal ñu tawfeex ak tey siir di wax ne jotaay bi moom saa su ne nii lay demee comme ni ko suñ Seex Xaadim defee mu néew baa mu bari lépp lu fi waay di déggee dañuy bëgg mu doon loo xam ne lu wër lay doon te defuñ ko ngir dara defuñ ko ngir séntu ci dara wala bëgg ci dara wallaahi dañ koy def rek ngir yaatalante ngir laabirante ngir ñun bañ doonee ay jullit lañ waaru kenn mënatuñoo waar dañuy wax jullit kenn mënatu kaa waar waaye dañ koy soññ ne mbokk murit ak muritam mbokkum Baay Faal ak mbokkum Baay Faalam ñaari weñ yu xomaag la buñ joññantee rek bu ne weexaat weñ lum xomaag boo ko jonjee mu weexaat tàll nga xam ne moom ci weñ la bokk. kon nag ñun ci Sëñ Tuubaa lañ bokk léegi-léeg nag du ñàkk nit nekk ci yoo xam ne faaw mu laaj ñu soññ ko buñ soññantee rek ku nekk xamaat fi nga doon ku nekk jëlaat saw yoon te loolu yëpp sëriñ bi képp ko waral. kon nag ñu ngi santaat bu baax a baax a baax di leen jaajëfal. waaw man la bu yow siyaar naa la bu baax soxna Fatima moom tamit Jannatul Maxwa sopp maa ngi lay siyaare bu baax. bu Ibra Fall maa ngi lay siyaare bu baax a baax. yaa nday moom tamit ñu ngi koy siyaare bu wér ak Talla Sëñ Talla Dieng maa ngi lay siyaare bu baax. mbokk taalibe yi doon topp liggéey bi ku ci mel ni soxna Daba nga xam ne tàbbi si woon na waaye gannaaw bi génn ak ku mel ni waa ndog yi muy ndaw yooyu nga xam ne dañoo dajaloo di jëfal suñu maam Cheikh Ibrahima Fall te jiit gi Sëñ Joxaane ak Sëñ Basiru nekk ci. xam naa ñu ngi ciy soññ mbokk taalibe yi bu kenn xeeb dara fu waaye lu waaye am rek na utal foo ko placé. saa jamonoy placé lañ toll weeru promotion weeru koor yi ndog yi waaw ñii ngi laaj ñan ñii di laaj ay ganaar ñii di laaj ay nag lu waaye am defal fii def fii kuy def pax moo romb rofa sa loxo du ñàkk léeg nga tugal sa loxo ci pax moo xam danga fay jëlee loo xam ne waaw da ngay xam ne lii am na solo. kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen jox seen wàccuwaay xam naa ne bu ñàkk incha allahu rabbi suba war nañ am jotaay bu ñu war a def war a cee ànd ak soxna Marème war a waxtaanee jigéen ak diine ji ak doxin
jamono ji incha allahu rabbi. loolu weesoo xam naa samedi jii di ñëw bu delsee tamit sëñ Mbaye Ngiraan dalaloon nañ ko fi Baye Mbaye Ngiraan mu ñu doon waxtaanal ci Serigne Mor Mbaye Cissé ba diggoon ñu bis boo xam ne dañ ciy waxtaane sunu maam Cheikh Ibrahima Fall. mu mel ni bis boobu tamit samedi tay bi bu delsee incha allahu rabbi dinañ ko amal muy suñ baay di suñ maam di sëñ Mbaye Ngiraan nga xam ne moom sëñ Mor Mbaye Cissé moo def lépp ci moom incha allahu rabbi parce que démb rek ñu ngi déggante mu ñuy confirmer jotaay bi mu ngi spécial maam Cheikh Ibrahima Fall ndax dana ma woon dinañ def bis boo xam ne dañ koy def spécial maam Cheikh Ibrahima Fall. kon nag loolu ñu ngi leen ci jox dig daje yéen ñëpp ngeen bàyyi ko xel samedi incha allahu rabbi. waa xam naa ay 19h lañ ko bëgg a tàmbali comme day mag 19h lañ ko bëgg a tàmbali mu dem 19h 20h ba 21h rek. waaye lépp loo xam ne waaye dangaa bëgg a xam ci suñu maam Cheikh Ibrahima Fall rek boo ko dégloo di nga ko dégg moom waxuma la waxtaan bi waaye di ko xool rek beneen mbir la ndax biñ ko dalalee fii dégg ngeen sëñ Mbaye Ngiraan liggéeyal na sëñ Mor Mbaye Cissé sëñ Tuubaa ba mu ne ku jàkkaarloo jëmmam ji rek di nga amuk texe ku yëkkati dara teg ko ci loxoom yaa ngi dégg loolu dootoo ko ñàkk kon waajal leen addiye yi comme yoon wi weesu woon rek nga xam ne wax dëgg yàlla bi mu jàllee woo na ma sant ma gërëm ma sant bokku taalibe yi ndax nee na ñoom ñëpp yónnee nañ ko addiya ju bari joo xam ne nee na def na ko ci bis bi te fatt na ci ay buntu te loolu yëpp seen jëmm yi képp ko waral. waaw Fall Ndiaga bu Ibra waaw man de Fall daa mel ni xanaa maa ngi diwaanu Canada waaw bu nee Sénégal moom daa mel ni Kaolack laa dëkk soxna Daba maa ngi lay siyaare bu baax tey moom daa mel ni xam naa dangaa dugg rek génnaat. waaw kon bisu sëñ Mbaye Ngiraan bi xam naa affiche bi daa pareegul moo tax kon ngeen bàyyi ko xel samedi bii di ñëw 19h spécial maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina incha allahu rabbi. kon nag ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox seen wàcc waaye di yëkkati jotaay bi di wax lu jub ci kàddu yi nañ xam ne dimbalu suñu borom la lu ci dëgg nañ xam ne ci suñu jëmm yi la. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ëkk bi nekk barabu maam Cheikh Ibrahima Fall ëkk boobu de dégg naa ne sëñ Bamba fa la njëkk julli ndax barabu maam Cheikh Ibrahima Fall buñ la laajatee Fall Ndiaga fan la sëñ Touba njëkk julli si Touba neel fañ denc suñ maam Cheikh Ibrahima Fall. gars yi nag ñooy tontu yi xanaa dañ ciy barkeelu rek muy ñoom sëñ Cheikh Khadim ak ñoom Baye Ibrahima Mbodj ak Baye Cheikh Ndaw ak Layla ak yooyu ndax ñun moom suñu kii daa soriwul waaye buñ la laajatee fan lañ sëñ Touba njëkk julli si Touba neel fiñ denc suñ maam Cheikh Ibrahima Fall. ba mu fa jullee ba noppi dana ko Ibra Fall barab bii de neex naa jaamoo yàlla jëlal ma may la Cheikh Ibrahima jël bant booba nee nañ gas foofu suul ko fa ciment defu si woon ciment defu si woon béton waaye ci doole yàlla rek la ko sampee woon bant boobu moo fa nekk ba léegi xëy na raay gi ku nit ñi daan raay ak yooyu sax moo tax mu dem ba xaw a jeex noonu waaw loolu moo xam naa lenn la ci luñ ci xam kon nag ñu ngi jégaluwaat baax li ci des laaj bu ngeen ci am rek niñ leen ko waxee samedi bii di ñëw sëñ Dalla sëñ Mbaye Ngiraan bu ko defee laaj bu waaye am rek boo ko waajalee boo ko indi dañ ko waxtaanee waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf Fall Ndiaga sëñ Abdoulaye Fall waaw Fall Ndiaga yàlla na bëgg gi sax ñu ngi lay seereel na bëgg nga sëñ Abdoulaye Fall Ndar barke Cheikh Ibra waaw man la bu si waay foofu Zeydi moom li nga boolee bëri Fall jaajëf